من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اختفى آثارهم واستنى بسنتهم واختفى بهم وبهم إلى يوم الدين bokki téléspectateur yu TFM religion asalaamualeykum ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ajjuma bu jot bu waxtu wi jotee nuyu bu baax le PDG monsieur Youssou Ndour nuyu mboolem collaborateurs yi koy jàppale ci liggéey bi rawatina ñi ngànk TFM religion tàmbalee ci Seydou ba ci suuf alhamdulillahi rabbil alamin ñëwaat nañu ci diine ak xew-xew yi heure bu xew-xew amee rek ñu daje ci plateau bi ajjuma bu jot waxtaane ko jàngat ko seet nag ñoo xam ne daañ ci mën a àndandoo ak ñoom nuyu suñu téléspectateurs yëpp nag fu ñu mën a nekk waaye tey ngeen baal ma balaa ñu tàmbalee émission bi ma nuyu nag ñoo xam ne ñu ngi France di ñu seetaan dëgg-dëgg émission bi nekk seen émission jiital ci bu baax soxna Leena Gadio ak suñu ñaari doom yu nekk foofu ñetti doom yoo xam ne ñu ngi suivre émission bi fu ñu toll Oulimata Ndaw Salimata Ndaw ak soxna Aysatu ak mama Aïcha ak Aji ak xale yi nekk foofu yëpp ci France di ñu seetaan nuyu bu baax tamit madame Haydara depuis Paris muy soxna Yata Fall alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi ñëwaat nañ ci diine ak xew-xew ngeen àndandoog seen bokk al imam Haj Malick Diop mu ci dalal nag heure bu dara xewee ñu woo ay analystes ay consultants ay borom xam-xam ci sujet yi ñuy waxtaane ñu daje fi ak ñun partager ko ba buñ fi jógee am lu nit ñi mën a jël muy synthèse ñu mën ko yóbbu xam ni liñ doon waxtaane tey lii lañ ci jàngal alhamdulillahi rabbil alamin ñu dalal nag tey ñaar ñoo xam ni ci doomi réew mi lañ bokk seen loxo set na ñu ngi leen di dégg ñu ngi leen di gis li mag ñi yenu woon ñu am yéeney bokk ci ñiy jël héritage bi mag ñi yenu woon téye ko waaye rafetal ko bokk na ci ñooñu ki ñu dalal tey ji mooy ñaar ñi ñu dalal kenn ki di imam Makhtar Kanté nekk imam fii ci grande mosquée bu Point E waaye ñu bëri miin ko ci rajo boobu ñu tuddee iRadio waaye miinaale ko nag ci biir réew mi ci actualité yu bëri moo waral tey ñu jël ko mu nekk suñu consultant àndandoog ñun ci jotaay bi imam Makhtar Kanté maa ngi lay nuyu micro bi nga jël ko imam Haj Malick Diop maa ngi lay nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mii ñi seetaan ñëpp moo xam ñu ngi Sénégal moo xam ñu ngi bitim réew di rafetlu jotaay bi ak émission bi di ñaan comme lu bees la borom bi subhanahu wa taala defal la ci tawfiq yaag équipe bu TFM bi yëpp ba fi nga ci bëgg a egg mu raw sax sa njort di sawar loolu waxtaan ak yow ci thème bi nga préparé tey alhamdulilah tabarakallahu ki nekk sunu càmmoñ xam naa mën naa ko mujje waaye moom la ñuy jiital ndax particularité bi suñu sëriñ la ndax mi ngi ci yitte yi di dox di yëngatu waaye sëtu maam Cheikh Ahmad Bamba la xaadim rasulullahi muy suñu mbokk ngeen miin ko ci yu bëree bëri muy asayid maam sëriñ maam Cheikh Mbacké Awa Balla nekk président bu AIS ngeen dégg leen seen yëngatu bu baax a baax ñu dalal ko fi tey sëriñ maam Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax jërëjëf bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman jërëjëf imam alhaaji Malick Diop maa ngi lay delloo nuyoo ak ziar di am mbégte ak kontante ñëw ci sunu télé muy TFM religion ndax ñu ci lañ bokk ñu nag télé bi ñoo ubbeendoo AIS wax dëgg yàlla di sant baax borom kër gi Youssou Ndour di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi yëpp di ci liggéey
di am mbégte ak kontaan te ñëw ci émission bi nga xam ne mooy diine ak xew-xew yi alhamdulilah bi di 4e numéro bu mu jumul kon sant nañ ci yàlla bu baax bi nga xamee ne tombé nañ ci numéro boobu waaye di sant bu baax tamit imam Kanté macha allah tabaaraka di koo xam ne wax dëgg yàlla kuñ xam ci moom tamit ci terrain bi la ci waar wi la muy liggéeyal diine ci anam boo xam ne anam buñ nangu la bu ñu rafetlu la wax dëgg yàlla di ànd ak dëgg di ci dox kon am naa mbégte ak kontaante biñ dajee ñu ñaar ci plateau bi di nuyu téléspectateurs yi nga xam ñu ngi seetaan ñëpp. jërëjëf sëriñ Mame Cheikh mbokki téléspectateurs yi ngeen jéggal ñu xaw na ñu am retard tuuti loolu nag xam ngeen bu ñu waree def direct ak feeru réglage yi mooy waral loolu direct dafa xaw métti ngeen jéggal ñu retard yi incha allahu rabbuna daañu ko dabuwaat gërëm bu baax nag suñu mbokk yi nekk Banjul di ñu woo ñu ngi leen di gërëm ñi nga xam ñu ngi participer ci émission bi yëpp ci téléphone bi maa ngi leen di jaajëfal ak ñi nga xam ne bu ñu amee suggestion daañu ko jox ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan suñu borom li ñu ci yéene te borom kër gi yéene ko kilifa gi yéene ko yàlla na ko yàlla dogal Imam Makhtar Kanté balaa may tàmbali lu waral jamono bi lu xew ñu dégg la balaa ñuy tàmbali li ñu bëgg a waxtaane lu waral jamono bi lu xew ñu dégg la lu waral lu xew ñu dégg ma xëy na kon nekkul lu gën parce que bu fekkee ni lu baax rek mooy dox lu rafet rek mooy dox daanaka kenn waruma dégg wala bokk naa dégg ma rek ngir di sargal ak encourager ñi koy doxal mais dafa mel ni jamono ji fi mu nekk nii jamono ji ñuy dund rawatina suñu réew fii dafa bëri ay tolof-tolof ay yoo xam ni safaan la ci wàllu yëpp daanaka secteur boo jël ci société bi ci famille yi jëm ba ci village bi ci quartier bi ba ci commune bi ba ci état bi ci économie bi ci éducation bi ci médias yi daanaka loo jël amul dara lu ma la ciy wax bëri na ay tolof-tolof yoo xam ne su fekkee ni dama gis ne nii muy doxee gënul ci askan bi te dama bëgg askan bi ndax ci laa bokk bëgg di leen ñoddil njëriñ ak di leen fanqal lor te loolu di ko defee ci l'islam parce que man l'islam rek laa am loo xam ni jàpp naa ni wóolu naa ko ne day defar nit parce que mi ngi jóge ci yàlla kon boo déggee sama coow bari rek c'est que damay jéem a jouer sama rôle en tant que imam nga xam ni da nga war nekk koo xam ni war nga di anticiper war nga di alerter war nga di yee nit ñi war nga sax di njëkk a xam nit ñi ne lii danger la te fekk ñoom xamaguñ ko ndax da nga war saa su ne di gëstu di dellu ci texte yi ba pare di xool dossier yi àddina bi li mu yëngatu lan moo nekk ci ginnaaw lii raam lan la fan la nar a jëm bu ko defee ngay wax ak nit ñi. macha allah jërëjëf sëriñ Mame Cheikh defe naa ay sit danaa la laaj balaa may tàmbali sujet bi da ngeen jóg rek mel ni yéen doo nga fi nekk pour xeex taxawaayu li war a am te mel ni amul ñu fi nekkoon te yàgg nañu xeex loolu bi ngeen yegsee da ngeen indi rigueur lan moo ko waral. jërëjëf Imam Malick AIS jugul rek ne moom rek moo fi nekk kay dafay fekk ay kuréel yoo xam ne ñi ngi fi AIS ñëw ngir fas yéene dëgëral kuréel yooyu ca lañ doon dox alhamdulilah waaye sax AIS am na yeneen kuréel sax yoo xam ne ñëwaat nañ ci ginnaawam ngir gis ne liggéey bi kat ñëpp war a jug ndax liggéey la boo xam ne xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam li leen yàlla tagge mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar mooy li tax ngeen gën ci xeet yi mooy toogu leen benn place waaye da ngeen di jug gis ne penc mi gis ne adduna bi gis ne gox yi am na ay jafe-jafe fi nekk ngeen jug di digle ak a tere donc kon AIS foofu la tegu dafa bëgg bokk ci ñooñu yàlla tagg ne xayra umma lañ waaye la leen koy may nag mooy diglu lu baax teral bon ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar donc kon li ñuy tere lu bari am na fi kon bu ñu toogee rek duñ bokk ci ñu moo tax ñu taxaw. jërëjëf sëriñ Mame Cheikh mbokki téléspectateurs yi heure bu ñuy tàmbali ma wax leen sujet yi ñu waxtaanee tey premier sujet bi mooy dérive yi nga xam ni am na bu ñu neexoon ñu wax dégradation des mœurs bi nga xam ni yàgg na fi am mais tey dafa am ay dérive yoo xam ni mu ngi am ñëpp di ko gis mu am nag benn particularité bu ci feeñ mooy jamono yu baree bari ci ginnaaw ñu ngi dégg ci métier boo xam ni damay wax ni tey tollatuñu Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko wax premier sujet bi loolu lay doon ñaareelu sujet bi incha allahu rabbuna mooy sujet boobu nga xam ni actualité la tey te diine ak xew-xew yi la ñu wax muy collège boobu ñu tuddee Saint-Jean d'Arc donc nga xam ni dañ fa tere muuru te nag ñu nekk ci réew moo xam ni laïcité la ñuy doxal ñoom am nañu ay règlement intérieur yoo xam ni moom la ñuy tëral ndax parents d'élèves yi dañu signé lu ñu xamul ak yooyu yëpp
ak lan moo waral ndax loolu war na mën a nekk ci réew mu mel ni jàngat bi ñu ko bëgg a jàngat dañu ko bëgg a jàngat religieusement mais jàngataale ko tamit ci aspect yu baree bari pour mën a am benn synthèse buñ ci tëral mais Imam Kanté balaa ñuy tàmbali damay wax ni Serigne Cheikh Tidiane Sy laa déggoon moo ko wax dafa waxoon ni tollatuñu fu ñuy waxee métier bi xaraam na métier bi dagan na ndax métier bu demee ba nekk koo xam ni mën nga ci defar industrie taxawal ci loo xam ni yaa ngi diriger ay imam di diriger ay borom xam-xam di diriger leneen métier bi mënatuñu dañuy wax rek réorganiser ko ba mu tegu ci yoon mën a jural njëriñ réew mi tey bu ñu doon seet musique mbaa ñu seet lutte mbaa ñu seet théâtre mbaa ñu seet métier yooyu ñu miinoon nga xam ni bu njëkk daan jot dañuy waxtaane aspect dagan ak xaraam ñu dem tey ba mu nekk ay métiers yoo xam ni seeni borom ñu ngi taxawal lu ne kon tey métiers yi organisé la ñuy wax du ñu ñëw ci aspect dagan beeg xaraam bi ñoo xam ni tey yàlla may na leen seen tur yóbbu nañu Sénégal fu ne mën nañu jël exemple yu bëree bëri ci réew mi tey bu ñu doon jël mën nañ jël ki samp kër gi mu Youssou Ndour nga xam ni tey am na foo xam ni yóbbu na fa turu Sénégal mën nañ jël ci footballeur yi ku mel ni Bokandé ku mel ni El Hadj Diouf ku mel ni ñooñu nga xam ni xamoon nañ leen ak tey suñu joueur boobu muy ku mel ni Sadio Mané nga xam ni tey seeni tur yóbbu na Sénégal foo xam ni am na ñu xamul woon Sénégal à travers ñooñu ñu jaay image u Sénégal kon nekkatul lu ndaw ba pare mi ngi liggéey ci wàllu diplomatie loo xam ni tey lu rëy la suñu demee ba milieu boobu ñu tuddee leen milieu showbiz ñu dem ba milieu boobu tey moo mel ni dafa am ñu ci nekk di def di promouvoir affaire homosexualité wàllu mbiru góor jigéen te nekkatul lu nëbbu dafa nekk lu feeñ ñun les religieux ñu toog di xool di observer ëpp ñu leen taxawaay ndax ñu ngi au devant de la scène ñoom am fu ñuy waxee ñun ñu nekk am fu ñuy waxee warul nekk benn jàkkaarloo boo xam ne jàkkaarloo xeex la mais jàkkaarloo kenn ku nekk ñu orienté la nga xam lii sa wareef ak sa taxawaay tey boo déggee li xew ci réseaux sociaux yi nga seen yenn nag ci artistes yi yow sax amoon nga fi coow ak sa benn artiste boo xam ni ñëpp dégg nañ la fi ba sax defe naa ni porté woon nañ la plainte bëggoon la yóbbu muy xale boobu di Wally Seck tey lan ngay wax Imam Kanté balaa ñuy ñëw ci sëriñ bi nan nga jàngee mbir mi yow da nga jàpp ni lii dafa bees mais wala da nga jàpp ni yàgg na fi am réseaux sociaux yi moo tax tey mu siiw wala da nga defi ni lii lu bees la mais ñi fi jaaroon doon dund lu mel noonu masuñu taxawaay boobu lan nga may tontu. waaw li may njëkk a wax mooy ni bu fekkee ci l'islam lay nattee te l'islam mooy sama nattuwaay. effectivement. aw ma beneen nattuwaay kon su fekkee ni ci l'islam lay nattee lépp loo xam ni dañ ko tuddee métier. damay dem seet ci l'islam seet ci fiqhul islam. ci droit islamique. ndax lu ne atte na ko. ban atte la ko jox. atte boobu lay doyloo. léegi nag la nga xam ne l'islam wax na ni araam na dañ ci war a def ndànk bu baax ba xam atte bi lan la est-ce que jëmmu activité bi ci boppam la wala nañ koy defee la ak àq yi ci am ak yu mel noonu loolu moo tax par exemple lu mel ne tey làmb wala musique wala lu mën a doon wala cinéma wala théâtre bokkuma ci ñi nga xam ne dañ koy araamal ci jëmmam dégg nga activité bi ci boppam gisuma ci l'islam lu nit mën a layalee ni dafa araam ci boppam maintenant forme bi niñ koy defee ak melokaan yi bu àndeeg lu araam rek la ca araam na su ko defee kon noonu la boo jëlee même musique bi ni ñuy wax ni am na ulama yoo xam ne dañ naan façon musique bi dagan na ñii ne déedéet bii daganul kon yu mel noonu man par exemple du ma ko tranché catégoriquement mais la nga xam ni araam na ca rek araam na ca su ko defee wàll boobu am na ci man fan yi maa ngi doon wax ci affaire lamb di leen wax ne ñun lamb bi ñu xamoon du mel ne mbapat melul woon ne lamb bi amul woon dóor ci xar kanam amul woon dem ci gisaane kat amul woon faat waxtu ak yu mel noonu ginnaaw ga léegi gis nga yeneen ni mu évolué kon yooyu yëpp nag mën na am ay réforme yoo xam ni da koy delloo ci loo xam ni bu setul wecc tamit dana gën a neexa dana gën a lislaame daal waaw cuubinu l'islam kon loolu tam benn liggéey la boo xam ne borom xam-xam bi dañ ko war a def waruñ taxaw rek sax wax ne wala xale yi li ngi ci aram nangam mais lan lañ leen proposer pour que ñu mën a bàyyi benn activité boo xam ni dafa araam wala la ca araam dafa not ba la ca daggan sax da nga koy daf lay mujj réer
pour ñu proposer leen ay alternatives yoo xam ne islam nangu na ko en même temps par exemple loisir islam nangu na ko art l'islam nangu na ko kon ñu gën leen xamal loolu su ko defee xale yi gën a jublu ci loolu loolu lenn la yàqu-yàqu yi nga xam ne nag léegi am na ci jamono maanaam siiw ak bëri mbooloo ak di def loo xam ni alal bu bari daf ciy ballee du nattuwaay ci lislaam du nattuwaay ci lislaam kon lii nattuwaay ci lislaam daal mooy lii est-ce que dagan na est-ce que lu baax la est-ce que dëgg la est-ce que lu jub la est-ce que lu yiw la est-ce que c'est beau est-ce que c'est juste est-ce que c'est vrai est-ce que yàlla gërëm na ko ñun foofu la ñuy nattee képp koo xam ne nag da nga bëgg a doon jullit foog da ngay jéem a atte sa bopp ci atte yooyu nga xam ne moom la lislaam atte mais doo too xool yeneen critères yoo xam ni ña ko tëral ñoom àddina kese mooy seen programme ki nga xam ni moom àddina kese la gis moom mën na gis ne mbooloo siiw ak alal bu bari doy na ko su ma joxee exemple xale boobu faatu fan yi ci Côte d'Ivoire waaw pour man loolu du modèle dëgg la du modèle bu ñu bëgg suñu njaboot yi fii parce que koo xam ni fu la neex nga jur fa doom te nekkoo ci sëy lu ne nga wax ko sàngara bi nangam alal bu bari ak siiw dem ba nga beew et cetera kon loolu moom du nattuwaay ci ñun kon bu ko defee problème modèle day posé wu problème modèle day posé wu boo seetee tamit même léegi way yi ñuy wax yëpp nii bu njëkk ba melul woon ni yaa ngi wax sama jàppante bi ak Wally Seck ak Papa Ji et cetera au delà de ñoom am na ci benn émission bu ñu ma invité woon dama ne woon su ma toogoon ak Thione Seck nekku fi quand même du ma ci sori lool mais dama ne woon suñu toogoon fenn ma yay koy day yomb ma yay ko day yomb loolu laa wax ci benn émission ndax lan lu tax parce que fii ci réew mi li ñuy tuddee géwël c'est pas péjoratif waaw li ñuy tuddee géwël ñaaw voilà ci suñu réew fii dafa am fonction bu ñëpp doon wormaal ñëpp soxla leen dégg nga ñu doon dox ci penc bi loo xam ne bu ñu ko dul woon dox maanaam buur sax mën na bañ a tara nekk buur ndax xëy na dina am ay fipp yu am ay régulateurs lañu woon dans le milieu waaw léegi sax communicateur traditionnel man par exemple tur bi daf ma neex su ko defee parce que boo ne griot waxee am na ñoo xam ne duñ koy déggee kon ñoom dañ doon wax luy defar penc moo tax dama ne su ma toogoon ak Thione dama koy yey facilement xam nga lu tax parce que dama ko naan yow waroo mën a nangu kenn commencé ki sa doom parce que ki nekkoon géwél ci penc bi ñu xam ko fi kooku moom mooy gën a sévère sax ci doomam di wax lu yàq penc mi wala di yàq ay jikko moom ci boppam moo koy njëkk a bañal njabootam parce que daf leen ci yar ci d'ailleurs da nga koy gis sax ba léegi ñoom famille yooyu boo xoolee dañuy xam wax bu rafet dañuy xam mag xam kilifa loolu ñëpp xam nañ ko ma ne kon su ma toogoon ak moom yay ko day yomb parce que xam nga lu tax parce que dama ko naan lii ma jàppanteeg sa doom ji nii t-shirt bi mu sol ak nangam na ko moytu parce que bu mu dimbali ñoo xam ni li ñu bëgg a indi ci réew mi fii ñun bëgguñu ko fi te yow bëggoo ko te bëggoo ko ci sa njaboot kon loolu laa jàppante ak ñoom kon problème de modèle de société laa jàppante ak ñoom mais jàppante moo benn jëmm léegi nag mais dama ni bépp jëmm boo xam ni da nga fay bëgg dimbali ñoo xam ni ñoom taxawuñu à visage découvert ne lii lañ fi bëgg a indi bul nekk écran suñu diggante ak ñoom parce que man mi Imam Kanté Mame Cheikh Mbacké ñun dañu bëgg visibilité pour xam réew mi li fi l'islam samp depuis 10 siècles génération mag ñi di ko liggéey di ko jokkalante ba ci génération yu mujj ñi Cheikhul Khadim rahimahullah arda Hajj Malik ak ñeneen loolu lañ wax ne liggéey boobu ñun dañ ko gàddu téye ko bëgguñu nen bi taj suñu loxo kon képp koo xam ni daf fi bëgg a dugal loo xam ni day safaanoo ak loolu foog nga fekk ñu fi loolu moo tax beneen xale bi tamit Ouzin Barigo tam bi mu kiyee ma ne ko aw maag yow coow leen rek laa la bëgg a wax seetaatal sa bopp nga am fulla ak fayda boo dof loo nekk barigo ngeen baal ma terme bi nekk barigo bañ lay bërëng sa affaire la te nag gis nga buñ lay bërëng ñeneen jox la ay couleur di la bërëng nga nekk ci tali bi ñu lay bërëng boo dajee ku mel ni Imam Kanté day wéq barigo bi dama koy wéq mu wàcc loolu dégg ñoom ñëpp mën naa leen bàyyi du ma ci ak ñoom war naa ñu ne Wally Seck ma ne Wally Seck mën naa ko bàyyi mais kon du ma aw maag moom histoire su réew mi doon dox barigo daal boo dajee ak moom da ngay non barigo dama koy wéq non barigo bu ñu bërëng couleur ko solal ko solu jigéen barigo bu ñëwee rek mu wéq ko parce que le destin wu barigo mooy ñu bërëng la dëgg la
te nit warul am destin am na Jean Guiton moo ko wax le grand philosophe français mu ne il faut pas avoir un destin de feuille morte. Avoir un destin de feuille morte c'est être emporté par tous les vents. te loolu ñun fi wax nañ ko mag ñi fi tam wax nañ ko. nit doo nekk altoppe. dëgg la doo nekk benn xob boo xam ne ngelaw bu ñëw. te ñun fii. ngelaw bi ñu bëgg ñu yóbbu mu yóbbu ñu. te moo ñu yóbbu depuis 10 siècles muy ngelawu l'islam. dëgg la kon beneen ngelaw bu fi pënd bu fi jóg rek. foog nga daje ngelaw googu. ku nekk nag suñun maam Cheikh am na stylam. am na ay delluwaayam. man tam ma am sama style. mais nag ñoo bokk li ñu bëgg a préserver. léegi nag ku ñu mën a dimbali ci loolu xayrun koo xam ni xëy na loolu sax safu la. mais tamit kon nga jàpp sa ñàmbur màndu te xam ne réew mi fi loolu dafa leen saf. léegi nag am maa nag bëgg a jàppale. ñoo xam ne dañ fiy bëgg a samp loo xam ne bu sampoo. lii fi samp woon ci lislaam du fi mën a nekk ak moom. boobaa yaa indi sa bopp problème. barakallah maam Cheikh sëriñ maam Cheikh balaa may ñëw dérive yi dafa am loo xam ni yéen laal na suñu mag ñi mais balaa ma ciy ñëw li xew ci milieu showbiz bi lu bees la walla yàgg na fi parce que mën nañu jël ay modèle jël naa kenn léegi mais tudd na Thione Seck mën nañ tudd Baaba Maal mën nañ tudd Ismaïla Lo donte musique la ñu doon def mais ay modèle la ñu woon ci penc mi te am na ci ñu taxawal dara Youssou Ndour taxawal na dara ñeneen ak ñeneen boo demee ci milieu théâtre bi gis ñeneen ñoo xam ne ay modèle lañu lii xale yi xewal nii ak ki mu tudd léegi xale boobu nga xam ne semaine passée moo nekk ci anniversaire am habillement boo xam ni nit ñi après jaaxal na leen lan moo xew dafa bees walla milieu bi moo aajo woo loolu walla yàgg na fii day soog a feeñ. jërëjëf di sant bu baax Imam Kanté ci ni mu ubbee émission bi mu nekk lu am solo. di la sant baax te Imam Malick ci ni ngay tasaare question yi mu nekk lu am solo tamit du lu bees. du lu bees waaye melut woon nii. ndax lu ñaaw moom yàgg na fi. dëgg la jëf ju ñaaw moom yàgg na fi. ni fi rey nit amee nga xam ne depuis bi yàlla subhaanahu wa taala wàccee. Aadama ay doomam ñëw. Qaabil ak Haabil ñëpp xam nañ leen. ñaawteef ci la commencé. ba yàlla wax na sax amul benn bakkan bu ñuy faat ci lu jaarul yoon. lu dul kenn ca doomi aadama yi am na ci wàllam. ndax moo fi njëkk def bàkkaar. ki ñaan tamit kasaalika yàgg na fi. mooy yàlla yàgg na fi muy njaaloo. muy góor jigéen. xaw ma luut dégg nga ko. xaw ma luut ñoom ñëpp yàgg nañ fi. sàngara ak yu mel na yooyu yi nga xam ne day yàqum xel. ak yu xeetu mel noonu yëpp yàgg na fi. waaye nag jamono bi ñu toll. dafa am loo xam ne moo tax affaire yi mel ne dafa wulli ñaay actuellement nii. te loolu mooy li dab àdduna. li dab àdduna mooy lan mooy li ñuy tuddee mondialisation. mooy nouvelle technologie. mooy internet ak réseaux sociaux. loolu am na ñoo xam ne defuñu lu bon naam waxuñu ko waaye ñoo ci dund. ñoo ci dund. bi maanaa mbirum góor jigéen. ak yi nga xam ne mooy mel ne yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy daanaka nit ñi dañ ciy dund business lañ ko def. business lañ ko def am na ñoo xam ne nekkuñ ci. am na ñoo xam ne nekkuñ ci mooy yàlla nekkuñ ci leen. waaye ñu ngi ciy business nan lañ ci business mooy dañuy ngemm ñenn ñi ubbi nañ ay site internet. ñenn ñi ubbi nañ ay compte YouTube. ñenn ñi ubbi nañ ay page Facebook wala fu mënti doon. ngir lan business bi ñuy def. business bi ñuy def mooy lan ban business. mooy tey jii koo gis Sénégal daanaka am na chaîne YouTube am. koo ci gis rek. dëgg la ñi nekk journal ak ñi nekk journal koo ci am na ko chaîne YouTube am. chaîne YouTube lan moo ci nekk am lu nekk ci ginnaaw loo xam ne bu vie yi gën a bari. dañ lay fay. bi maanaam da ngay toog fi nga toog créer loo xam ne sax xëy na du dëgg. titre ko nu la neex wala fekk loo xam ne sax dëgg la muy ñaawteef. nga defe ko defin woo xam ne. maanaam vie ya cee am. loolu dañ lay fay business la. kon forme de business bi am actuellement nii. muy nga xam ne technologie moo ko indi. internet boo ko indi. bokk na ci li gën a wisaare ak mbon. bokk na ci li wisaare ak mbon da nga gis ñoo xam ne duñ def lu bon duñ ko def. waaye comme am nañ chaîne YouTube. comme am nañ ay site internet. faw ñu dund. faw nan lañ mën a dundee mooy audience li muy gën a bari ci site internet bi wala vie li muy gën a bari ci YouTube bi nga dugal. maanaam Google di la fay. loolu boo demee léegi région yëpp am na fa. foo dem am na ñoo xam ne defuñu dara lu compte YouTube lañu ubbi. léegi nag bu ñu gisee koo xam ne ma ngay def lu bon. ma ngay def ak caay-caay. ñoom dañuy gaaw njëkkante gaaw jël ko dugal ko mu wasaaroo mu tas. ba ña nga xam ne sax xëy na bu njëkk mën nañoo toog fañ toog te duñ mas a xam ne lii kat baaxul. ñooñu dañ koy daal di xam léegi. ña koy xam nag am na ci ñoo xam ne duñ ko mas a def ba abadal abdina. waaye am na ñoo xam ne xamuñu koon waaye wax nga leen ko. dana ko jéem a essayer. dana ko jéem a essayer pour def ko. bu dee ak mbon la. kon amoon na waaye tey internet bi wala li ñu mën tuddee laana technologie bi actuellement nii. moo tax mbon gi gën a tasaaroo.
moo tax ngeen gën a mën tasaaroo boo gisee Sénégal yi li ñu gën a bëgg te dañoo xeet wu ne yaa gën a xam sa bopp ñun xamante dañ suñu biir kenn ku ne ngay xam Sénégal yi seen esprit ñu ci bare boog li ñu gën a bëgg li ci ëpp Sénégal yi mooy dégg wax ju ñaaw donte duñ ko wax waaye nañ koy dégg nañu dégg problème mu jàmbur nañu gis image yu doy waar image yoo xam ne amut sutura ñu ci bare bëgg nañ ko am na ñoo xam ñu ngi jullee ko war ñu ngi def lu baax lu ne waaye maanaam wax du leen romb wax du leen ndax dañoo dañ kumpa seen bët tamit bëgg naa gis loo xam ne naka sunna wala yaasu billahi taala bu ko defee nag ñi nga xam ne ñooy nekk ci site internet yi wala ñoo nekk ci compte YouTube yu xeeti mel noonu dañuy xam Sénégalais yi fi ñu leen fi wokk ci ñoom fi xasan ñoom ñu laal fa mooy fekk ku mel ne ni ñu ko waxee wàllum góor jigéen ku mel ne ñoom ñi fi tudd léegi mooy xale yooyu nga xam ne ci sol mbirum góor jigéen nga xam ne tey jii fañ ko defee buñ ne ko këppat sànni ko ci àll ba daanaka kenn du leen gisati waaye ñoom tamit ñoom ñi koy def tamit dem ba bës dañ ci wut bës mooy lan siiw ak siiwaa ngi li ñaan siiw ndax jamono bi léegi boo siiwee rek maanaam ñi nga xam ne xëy na bëgguñu lu baax dañuy daal di ñëw gaaw exploité la jël la wala boog am na ñoo xam ne ña ngi lay ngem di def nangam nga xam ne kon ñaara ci nekk mooy ñi publier ak am ay compte YouTube ñoo gën a wisaare mbon yaa ngi may dégg ñi nga xam ne tamit dañ koy def ñoom dañoo xam ne bu ñu ko defee am ci ak ci siiw te muñ ci siiwee maanaam am ci tur woowu ñu am nag mën na leen may lu ne wala yaasu billahi taala donc kon feebar bi loolu la waaye ñi ko doon def fañ ko doon def bu ñu ko kappét dagg ko fa kenn bañ ko mën a siiwal wala nga bañ a articuler neneen lu garaaw boobaa dañu fekk waaye ne business bi nag moo tax tey réew mu yàqu ndax kenn ku ne bëgg nga sa site internet bëgg nga sa compte YouTube bëgg nga sa lépp moom ay vie te bu amee vie Google da lay fay moo tax nag ñi ngi business ci gor ñi am na gor ñoo xam defuñu dara sax defuñu dara lañ defut ku mel ni imam Kanté nga xam ne defu dara da ngay jékki-jékki ñu titre ko titre boo xam ne dañuy gis ne comme imam mi ngi wax ci dëgg mi ngi yee société bi mi ngi def lu baax léegi dañuy business ci kawam sax ndax imam doo toog benn bis wala ñaari fan te gisoo ñu posté imam Kanté ne nangam léegi lañ ci jublu mooy business ci kawam ak leneen am na ñoo xam dañuy dem sax ba sosal ko sosal maam Cheikh Mbacke sosal keneen ngir lan lañ bëgg ngir vie yi gën a bari nit ñi gën leen gis ñu daal leen fay d'accord sëñ maam Cheikh maa ngi ñëw mais imam Makhtar Kanté est-ce que du tamit dama ne affaire bi daf la raw nga comprendre rek nga dab gars yi parce que su fekkee ni milieu showbiz artiste nga bëgg ko def nitu diine comme yow mais artiste dafa am lu mu laaj artiste dafa am nu mu war a sañsee artiste dafa am nu mu war a waxee dafa am ay articulation yu muy soxla artiste dafa am image am lu mu ko soxlaa su fekkee da nga leen bëgg a jël def leen benn ilimaan bëgg ñuy solu mel ni yow di kaalaw loolu tamit est-ce que du indi ay problème parce que ki taxaw au devant de la scène nekk musicien wala mu nekk théâtre kat wala mu nekk leneen dafa am lu muy mais yëre bi muy porté am na lu muy joué ci image am kooku pour man jàpp ma ni rek dafa dañ ko war a gis mu sol yëre rek ñu caricaturé ko tudde ko góor jigéen est-ce que tamit damay wax ni imam est-ce que il est au diapason du temps pour mën a comprendre fi artistes yi toll. c'est très important gis naa ni lu jar a bàyyi xel la te dinaa ko jël def ko sax lu ëpp question maanaam def ko genre yóbbal ci man pour que sax yeneen yoon ma ci gën a bàyyi xel parce que soxla naa ko lool te gis nga même maam Cheikh Mbacke li mu wax léegi nii dëgg la man sam bopp chaque jour ma gis benn interview bu ma def gis niñ ko titré man sam bopp maay njëkk a jóg imam Kanké crack parce que xaw ma lan ma ne waaw te kooku defal ma interview bi dem na te waxuma ni nii bi titre lay def mais quelque part tamit soo soxlaa wax ak public bi il faut nga wax te mënoo leen contrôler wax ne titre bi ngeen di def et cetera. je pense que loolu tamit di nga leen ko nangul parce que loolu seen métier la. waaw pour war a jaay image bi wala jaay texte bi wala jaay journaux bi am na nu ñu war a titre. waaw am na fu ma koy nangoo ak fu ma ko dul nangoo. fi ma koy nangoo mooy mën nañ seet ci wàllu effectivement seen compétence ni ñu koy titrer ba mu neex a dégg ba mu am attraction d'accord mais nag fi ma ko dul nangoo mooy ñu dem ba soppi ko ci anam boo xam ni dafay mujj wane ni sax du yow lii nga wax. d'accord waaw kon côté boobu daal mooy problème bi. d'ailleurs am na ci benn titre boo xam bi ma ko amee dama dajeeg benn journaliste bu mag mu am benn titre bu ñu def ci benn journal ma ñëw ci moom ma ne ko xoolal titre bi mu xool ma lire interview bi yëpp ne ko nag li mu wax ci biir fii yëpp lii laa wax mais xoolal titre mu xool titre bi xoolaat ba mu yàgg mu ne ma non en tout cas bu ma doon man du ma def titre bu mel nii te moom journaliste la mu ne mais xam nga xale yi léegi et cetera rédaction yi ña fa doon nekk te amoon xam-xam nekk autorité morale ci rédaction yi léegi dañoo néew ñu ci bëri dañuy tukki ñu ci bëri dootuñ sax contrôler mais bu njëkk ba journaliste yi doo bind ba mu pare te rédacteur en chef bi liiru ko ba valider ko xool tam titre bi est-ce que correct na d'accord te loolu yëpp tam maam Cheikh Mbacke li mu wax yàkkamti def à la une ak jaay ak maa njëkk a wax lii ak sañ naa wax lii day indi lu mel noonu léegi nag pour li nga wax c'est important mooy vraiment
man musul nekk sama jubluwaay comme ni nga ko waxee ma ne ñëpp dañoo war a baax 100% man mii meluma noonu ba koy exiger ci kenn wala que ñëpp dañu war a solo nii et cetera mais par contre nag am na façon defin ak waxin ak doxalin ak colin yoo xam ne nag moom day heurter jikko l'islam moralu l'islam ci yooyu rek laay intervenir la preuve mooy wax naa ko ci benn interview ma ne leen suñ jëlee tey ji Wally Seck wala Ouzin kenn musuma dégg ma wax ci ñoom kenn musuma dégg ma wax ci ñoom kon ma nekkuma nit boo xam ne dama nekk ñi di cibler artistes yi wala footballeurs yi kenn musuma dégg ma wax ci ñoom mais sama raison information bi ñoo ma ne yaa imam comme da nga am un discours citoyen comme da nga bëgg a protéger jeunes yi ci yenn déviation yi bàyyil xel waa ji lii muy sol nii mbir yooyu la man leen attention ñu envoyé ma documentation ma xool ko xoolaat ko gis ne lii 2 jours avant Gay Pride nga sol ko ki nga àndaloon ne man bi ma xamee ni loolu la ma dugg delloo ko te ngeen ànd nga ñëw ne équipe nationale laay féete nga ne fa ñukk may équipe nationale artiste du sol dara par hasard ñooñu félicité la ne la lañ mënta def ci réew mi defal nga ñu ko kontaan nañ ci yow def sa photo wane la te neewoo bu leen ma tudd maanaam li tubaab di wax désolidariser woo ci ñoom ay indice la. mais Oustaz te comme man damay alerter sama problème mooy. mais waaw continue waaw sama problème mooy c'est que artiste bi def lool rek est-ce que jar na tax nga jóg pour attaquer ko jàpp ni parce que est-ce que loolu war nañ ci caricaturer artiste bi ba jiñ ko dara. parce que artiste bi tamit bul fàtte ni artiste la. dafa am nangul naa ko loolu métier aajowoo. déggoo moo tax ma ne la kenn musuma dégg ci moom. kon kay bañalu ma ko loolu. mais bëri na yum fi sol men kenn musuma dégg ma wax dara. kon kay bañalu ma ko bu fekkoon dama bañ artiste ci boppam kon du moom rek sax laay wax kon artiste yëpp laay wax nangam ak dañu généraliser sax xëy na dañuy voilà mais kon sama problème musul nekk artistes yi li ñuy sol kenn musuma dégg ma wax ne artistes yi waruñ sol lii wala dañoo war a sol lii mais dama ni par contre du sol yëpp ñoo bokk atte sol bi nga xam ne message la boo xam ne day yàq jikko message la ci benn communauté boo xam ne LGBT la àddina bi yëpp xam ko am naa droit attirer attention peuple bi te nag jiñu ma ko dara amul fenn fu ma mës a wax ci benn entretien wala ma bind fenn daan ne loolu la amul fenn parce que lu gàtt li ma xam ci charia. waaw loolu c'est dangereux nga xam naa li islam atte nan la ñuy seedee njaaloo ngeen nekk ñeent yoo xam ne joxante leen rendez-vous ba pare gis leen jaxana examen man aw ma jot boobu ak su ma ko fekkee woon sax damay noppi kenn mënu ko sax waaw mu ngoo kon musuma ko def loolu mais boo seetee ba seet na nga bàyyi xel benn affaire mooy que am na ay xale yoo xam ni yu am même âge que ay Ouzin ay Wally yoo xam ni dañ leen di wax yéen sax lii ngeen te kenn porté wu leen plainte kon ça veut dire que à un moment donné la parole de l'imam en public dafa mel ne moom moo gën a gêner gars yi na nga seetlu dara par exemple mon fils Wally Seck ba mu defee citation directe ba ni mu koy dindee mosoo ko dégg mu def ci commentaire ñeneen ngay dégg ñuy wax ñoo ñan lañ ay mag deful dara ak nangam mais moom du commentaire parce que bu jéemee expliquer lajj moom dafa def citation directe noppi citation dañ koy bind rek noppi ñeneen ñoo ko waxal papa moo wax fii Bijou Ngoné tooñ naa ko keroog ma ne përëm Ngoné du Bijou man moo ko tuddee Bijou parce que ku ne imaam na lem geenam ba mu ne oo toog ci kooku man du ma la tuddee Bijou loolu àddina jaru ko dëgg la ak wax lu neex benn xale bu lay jox jaru ko parce que moom nee na sax moo ñu gën a nekk imam parce que moo ñu gën a jàng Bijou xam nga wax na loolu te dama foog ne bu ñu gënoon jàng dafa war a yedd xale bi ci dëgg parce que fekkee moom nee na xam na alquran lu alquran wax wa taawanu ala birri wa taqwa ak addinu nasiha ne ko yamal fii bul ëppal mais est-ce que imam dafa jàpp ni du ko jural dara rek erreur la dafa jàpp ni du ko am na loo xam ne bu la juralul dara sax mooy sa problème am na loo xam ne mu jural la dara sax moo gën maanaam nga wax ko nit ñi coow nga bàyyi sax moo gën nga wax parce que su dul loolu xam nga lan la jaay lay doon xam nga da ngay dégg xale yi ñu ngi leen di nax léegi naan leen waa lii bu doon lu bon la lu tax ki am ci lii dañu xamul rek mais Firawna ku bon la woon mais lu ne amoon na ko Nimrod lu ne amoon na ko yenn salaam ci boppam am na ay temps mu xaw a am fitna ci wàllu boobu mu gis ay ñoom Abu Lahab Abu Jahal ñu am njaboot am ay caravane am tur yëpp mu ne waaw ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla gëmuñ yàlla nanguñu risalatul Quran ba pare di faxari nii ci dëkk bi mais alquran dafa ñëw dimbali ko laa yaxurrannaka taqallubu ladina kafaru fil bilad mataaun qalil summa ma'waahum jahannam ne ko lii avance la bu ndaw bu leen yàlla defal
kon loolu miroir la ni illusion la kon léegi vraiment pour répondre ci sa question bi vraiment sama objectif nekkul di acharné wu wala di surveiller ku nekk ci li ngay liggéey wala ci li ngay def et cetera mais nag loolu ngay liggéey ak loolu ngay def man li ma bëgg rek mooy nga bàyyi xel réalité socio-culturelle yi am ci Sénégal ni nga xamee ni réew mu nekk ci àdduna bi am na loo xam ne boo ko fa defee am lu la ci fekk te doo mën a layee rek ni li ma neex lay def ma jox la benn exemple gis nga tey États-Unis xam nga souvent dañ leen di ŋàññ mais attention de États-Unis ay xar kanam yu bëri la gis nga États-Unis li xale yi gën a miin fii ay rab ak xëy mu daw ci mbedd yi loolu ñi gën a ñàkk solo foofu ne ñoo koy def mais États-Unis bi nga xam ni ay vrai chrétien lañ protestant ñun ak ñoom ñoo bokk ay valeur morale duñ ko caaxaane ay puritain lañ Michael Jackson am na benn rakkam bu jigéen boo xam ne dafa doon def benn way nii ba mu yàgg ki mu doon wayal xëcc ko nii rek fii ubbeeku tuuti dënn bi en tant que jigéen feeñ jarul may wax loolu mais mën nga waxal ay dënnu jigéen rek feeñ ween bi waaw mais ay jooy en public pour excuser wu la mujjee xam nga ku jàpp ne américain ay caaxaankat lañ moom xam na lu tax mu jooy excuser wu parce que xam na ni carrière mën na fa yem ma waxtaan ak sama benn waay mu ne ma hii su ko deful woon mu ne ko lan mu ne ma non am na benn public États-Unis mu ne nga wane loolu ci public ma ne ko États-Unis mu ne ma non seen yenn caay-caay yoon ci baar yi ak ay lieux privés mu ne ma nii benn genre kii nii en public télé jël ko nga wane loolu mu ne loolu mais en public dafa mujj jooy ne lii waa ji dafa juum xëcc ci sama yére mais ci biir danse bi la bokkoon mais du woon objectif bi kon réew mu nekk am na fa loo xam ne day choqué nit ñi loo xam ni war nga ci bàyyi xel kon tamit artistes yooyu bu ñu buddi seen bopp ci réew mi parce que comme ni nga ko waxee d'ailleurs même loo fi mën a taxawal loo fi mën def ci réew mi tam dafa am fu mu la féete de amul fi kenn ku mënal sa bopp dara lu dul ba nga juddoo ba tey loxo waa réew mi ñoo nekk ci yow du dëgg di la jàppale kon nag côté boobu la mais vraiment awma problème ci benn secteur d'activité wala benn kii problème bi ma am rek mooy kuy def dara kuy lancer message nga bàyyi wàlla xel lii defar suñu pénc ak valeurs yi ñu gëm ci réew mi macha allah sëriñ Mame Cheikh dérive yi moom dem na dem ba yegg ci ñoo xam ni dañuy jël kàddu man déglu naa ay vocal yoo xam ni yéen a ngi ko yor man déglu naa ko xaw ma peut-être Imam Kanté ndax déglu na ko mais ay vocal yoo xam ni li ci nekk man bi ma ko jotee sama àdduna dafa tukki parce que ñun ñi ñu am muy suñu magi réew mi ay Imam Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Al Hadj Malick Limaamu Laay Cheikh bu Mouhamad Kunta Mawlana Alhaaj Abdoulaye Niass ak njabootam et cetera Cheikh Alhaaj Omar Amari Ndak se kenn xamul nu ñu toll ci réew mi mënoo leen lim mais peut-être bu ma limee ñooñu daañu ci déggee ñi ma limul ñu dem ba ay nit yegg ci dérive yi àgg ci di jël kaddu di jëme ci ñoom kaddu goo xam ni waxuma jëme ko ci ñoom mais man ñemewuma ko jëme ci ki ma jàpp ni ku bon la su boobaa yéen gis nañ ngeen taxaw da nga jàpp ni dérive yi moo dem rek ba yegg fële wala Sénégal moo am ci moment bu mu toll boo xam ni bu ñu gaawul jóg sauver ko mën na indi crise boo xam ni ëllëg si biir fa muy teere du ñu neex. jërëjëf xam nga dérive yi ñaari anam la benn bi imam moom la wax la Imam Kanté muy dérive bi nga xam ne ñu nekk ci milieu showbiz bi moom la ñu def muy waykat yi ak musiciens yi te boobu damay wax ne neex naa régler ndax li tax neex naa régler mooy bi ñu defee seen i dérive Imam Kanté bi mu jugee ñëpp jug dañoo jéggulu dëgg la deltuwaat ginnaaw loolu lañ def ndax li tax mooy ki nekkul ci diine nga xam ne ay dérive da koy def door diine nga xam ne dugal ko ci lislaam mais yëfi boppam lay def kooku heure bu nit yi diine jugee xaacu wax dana deltuwaat ginnaaw ndax dana xam ne yëfi seytaane la seytaane moo ko man seytaane moo ko def waaye gisul maam Cheikh Mbacke di ko def gisul Imam Kanté di ko def gisul tamit ab sëriñam di ko def gisul nit ñu baax ñu di ko def kon moom day daal di xam ne nekkul ci aw yoonu seytaane la jël kooku day neex xaj day neex deltuwaat ginnaaw moo tax gis nga ko ba ci Ouzin Keita gis nga ko dafa taxaw jéggulu te tuub nag nit ku bu xasee ba def ak taw ba tajub maa qabla loolu yenn sens la tuub day effacer lépp loo xam ne nit ku defoon na ko ci ginnaaw te tuub képp ku koy def nag xamal ne da ngaa jàjjeeku da nga xam ne yoon wa ngay dem du foofa te neexut seytaane waaye neexut ña la ngemb
bu ñu xeeb loolu ñoom loolu ñu def noonu mooy musiciens yi ak ñooñu nga xam dañuy toppandoo ay wàllu ngóor jigéen bu ñu yuuxoo bañ deltuwaat ginnaaw xamal ne victoire bu rëy la ci ñun ñu nekk ci terrain bi di xeex ak ñoom ñi nangu tamit ak waaw dama victoire la ndax li tax mu nekk victoire mooy ña leen yabal ak ña leen ngemb bu ñu sañoon ñooñu dañuy féttarlu dëgg la ba duñ dégg waaye lu tax ñoom ñu deltuwaat ginnaaw mooy diine moo leen xëcciwaat nekk ñoon ci diine waaye diine moo leen xëccaat ñëw moo tax ay Wally Seck ak ñi ngi gis ñu bare ak musiciens yi mi wax ku ci def erreur rek buñ jógee nga daal tubaat deltuwaat parce que ay doomi diine lañ waaw loolu laal bëgg waaye dañ koy def defuñu ko ci diine jumaluñu ko ci ñooñu diine ñu ngi yóbbu nit ñi màkka ñu ngi kay loolu def lu baax daal loolu dérive yi am dëgg la bi ma bëgg wax sax dama wax ne ñoom biñ koy def maanaam laytaaluñ ko diine mbubbuwuñ ko ci diine dañ koo def en dehors diine dëgg la moo tax bi ñu leen xàccee ñu dawaat delluwaat ci diine waaye bi garaaw nag te danger mooy ban mooy ki nga xam ne li muy def da koo def teg ko ci diine subhanallah wala yas billahi taala mooy li nga junj léegi mooy ay dérive yoo xam ne àgg na ba ci ñu jël ay xas ak i ŋàññi ak i wax yu ñaaw jëmale ko nag ci ñoo xam ne ñoo ŋànk diine te ñooñu koy def neen dañ ko teg ci diine kon ñooñu kan moo leen àjji ku mën a wax bañ deltuwaat ginnaaw kenn déet wala yes bi la tax loolu mooy danger bi ci nekk parce que ñee dañoo def la ñuy def defuñu ko ci diine ñooñu diine bi ñu jógee dañaa waaye ñii li ñuy def dañoo wax ne am nañ ay preuve en appui am na ci koo xam ne bi muy texte ñoom Serigne Touba ak Sidi Hadji Malick wala yes bi lay taala ne ay mécréant lañ wala yes bi lay taala mécréant la leen tuddee wallahi non imaam xam naa ne jotu ko imaam Kanté xam naa ne jotu ko non il faut mu jot ko non xam nga nee naa la xas yi ak saaga yi amul solo xas ak ŋaañ ak saaga taxut fenn dañuy wax ne saaga fa mu jóge la déedéet jaadu sax nag ndax l'islam sax da ko aaye ndax ko xas wala ŋaañ am lu ñu ci war a teg yaa ngi wala tasu bu leen yeddoona yàlla sax wax na ko ñi gëmul yàlla gëm ay nag sax bu leen xas ñu xas leen yàlla waaye dem ba ne nag takfiir mooy wax ne ñii ay mécréant lañ ñoom ñëpp ña nga sawarul yes billahi taala daan ne am naa ay preuve en appui am naa ay dalil foofu loolu yes billahi taala moo tax ma ne bii dafa gën a garaaw dafa gën a pire ndax li mu gën a garaaw gën a pire mooy ki koy def di xas ñooñu ak di leen génn ci diine nee na am na ay dalilam dalil ci arab mooy preuve mooy ay preuve am na ay preuve yooyu yan preuve la yan preuve ñoo ko jàngal ñoo ko won ba ne ko Serigne Touba wala yes billahi taala mécréant la foofu ñu wax dañuy wax mu leer Sidi Hadji Malick Sy mécréant la Cheikh Amadou Tall Baye Niass mécréant la wala yes billahi taala foofu la musiba yam moo tax ma ne ñoom Wally Seck ak ñoom Ouzin Keita ak ñooñu lañ def bi ñu jógee rek dañoo deltuwaat ginnaaw waaye ñii wax lii bi ñu jógee tey la wàllu gën a aay fañ dëgg seen tànk lañ gën a dëgg seen tànk parce que dañoo mbubboo diine te diine moo doon atte te ñoom comme gëm nañ ne li ñuy def diine la kan moo leen atte kan mooy wax bañ deltuwaat ginnaaw amul wala yes billahi taala moo tax mu gën a pire gën a doy waar gën a garaaw wala yes billahi taala lii nag moo indi xeex ci àdduna bi moo indi jihaad bi ngay dégg ak moo indi ay Daesh moo indi Boko Haram lu ne ndax ñoom jàpp nañ li ñuy def dañ cee am ay preuve yu leer nañ ci diine la jógee dañuy jihaad am na ñoo xam boo leen waxee sax pour ñu deltuwaat ginnaaw dañ naan waaye deltuwaatuñ ginnaaw xul na yusibina illa ma kataballaahu lana mawlana di wax la gaa yi daan wax nga xam ne saxaaba yi buñ masaan di dem xare yàlla di leen ñaax yonent sax di leen ñaax ne leen xam leen lu yàlla dogalu du leen dal ay woowu la ñuy jëfandikoo tey kon moo tax dañuy wax ne kiy tooñ ba pare sukkandiku ci diine kooku moo gën a garaaw kiy tooñ ci sukkandiku ci diine ndax kii du sukkandiku diine moom day xam ne seytaane ko man rek buñ ko ajjee rek mu dawaat ginnaaw waaye ñii nga xam ne dañuy wax lu mel nii te la wàllu gën a aay te li ci gën a garaaw nag mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom kuréel ñenn ñi dañ leen appuyer dañ jug di leen layal am na ñoo xam dañuy dem ba layal leen ne leen waa mbir mi ay saaga kese la saagante la saaga wala yes billahi taala loolu lu garaaw la même bu nekkoon saagante wala yes billahi taala mais lan la ci yoon wax waaw effectivement il faut am bilité asana waaye yow ku wax lu mel ni jëmale ko Sëñ Tuubaa ak yeneen yoo xam ne làmmiñ mënu ko tudd jëmale ko Seydi Hadji Malick Sy maa Abdoulaye Niass astafurlah maanaam Alaaji Ibrahima Niass ak Cheikh Oumar Fouti Tall dem nañ boo xam ne sax tudd nañ Boukounta Ndiassane Cheikh Sohna Abi man ku tudd ñaar waaw dama ne am na foo xam ne dañu tudd ñëpp sax loolu laa bëgg a wax waaye ku tuddoon kenn tudd nga ñëpp donc yow nga ñemee taxaw ne lii ay saagante la waaw nangam dañoo njëkk saaga nangam ñu saaga seen sëriñ dégg nga wala yes bi lay taala mais réew mi yéen bi ngeen porté combat ba léegi waaw moom la am lu may àggal réew mi kenn mosu fee xam wala yes billahi taala yu mel nii kenn mosu fee xam ndax réew mi daana wax ne dafa sax da nga dégg murit bu xër wala tijaan bu xër boo xam dafa jàddu yoon wax lu doy waar ci beneen kuréel waaye dañ koy régler ci sens ñun ñi régler nañ ci benn boo xam ne yàggul dara mooy jamonoy bàkk ak màkk dëgg la am na ko dëkkoon Tuubaa koo xam ne daa jékki-jékki wax lu doy waar jëmale ko suñu béy si man ñu ñoo njëkk taxaw kon da am ne ku dal ci kawam dëkk ba mu dëkk muy Daaru Salaam ca Tuubaa Sëñ Cheikh Anta bu Daaru Salaam daa jug def xutba dal ci kawam ne dëkk bii dëkk bu yar la dëkk bu teggin la kenn du fi nangu kenn ku fi xase maanaam julli ñi
Cheikh Anta loola def macha Allah daan duñ ko may kenn ndax fii lañ njëkk a daje ci Daaru Salaam gi mag ñëpp daje ngir lañ mën a taxawu lislaam kon duñ ko may kenn kilifa noonu lay mel te ba dégg maanaam boo demee YouTube da nga ko fekk kon kilifa kii woone woo sa keppaar wala sa kër la nekk def na ko sud noonu yaa war a jug ca saase dal ci kawam dal yu métte waaye doo ñëw di boole naan ay saagante ay xasante ay ŋàññante kon yow da ngay dëgëral moom ca lam nekk ndax heure bu jógee ne lii kat ay saagante ay xasante ay ŋàññante la yow yaa ngi koy appuyer te yëgoo ko bi xëy na yaa ngi koy appuyer te yëgoo ko ndax moom ëllëg dana kon fuñ ma saaga danaa fayu déedéet loolu du mbir mi te wala yaasu billahi taala donc kon loolu mooy gravité bi ci nekk te damay wax ne même bu doon ay saagante ndiw ne dañoo saaga sama sëriñ ndax am na koo xam ki waroon def nee na dañoo saaga ay sëriñam ñu ne ko yéen sëriñ mu ne Ibnu Taymiyya Muhammad ibnu Abdul Wahhab nee na ñooñu lañ saaga mais yow Imam Kanté xam nga ne loi réew mii buñ demoon ba ci loi réew mi buñ demoon ba ci tribunal am koo xam ne dama doon waxanteeg moom maanaam dama ko misaal rek comme ay ñaari politiciens kii bokk ci Abdoulaye kii bokk ci Macky Sall yéen ñaar ngeen di xëccoo nga jekki-jekki wax ko ne ko yéen seen parti politique baaxut nangam moom mu daal lay tëb daal dem ci Abdoulaye Wade wala dem ci Macky Sall saaga ko saaga yu tàng jër maanaam yoon bu jëlee saaga yi ndax day ñëw ci yow daal ne da ngeen doon werante da ngaa saaga ki mu saag ki déedéet parce que day jàpp ne Macky Sall jëm boppam daa am lu ko mbalaanu kiiraay mu ko muur même Macky Sall bu ko mbalaanu kiiraay doomam bu jëloon doomam maanaam doomam yu ndaw yooyu buñ jëloon wax jooju yóbbu ko buñ demee dañuy taxaw nga ne yow lan nga wax nga ne man kat dañ doon werante ci parti politique mu wax sama parti politique nanga ma saaga mais doomam jëm bopp buñu demee diffamation la doon parce que da ngaa saaga deram da ngaa saaga pas institution sax mais da ngaa saaga baayam da ngaa saaga deretam da ngaa def nangam moo tax may ñoo ñuy wax nañ def attention bu baax a baax ndax réew mi Sëñ Tuubaa boo nee ñaar tey jii boo neen maam Cheikh Mbacke na sëñ Xaadim na sëñ Baar na sëñ Tuubaa man fuñ saaga sëñ Tuubaa saaga nañ ma dëgg la wala yeesu billahi taala sama maam la kon buñu demee ci yoon nga ne taxaw ne kii da saaga Ibnu Taymiyya lu mu bokk yow ndax loi bi daa xam lu mel noonu ndax daa xam maanaam Mouhamed Ibn Wahab ba nekk Makka daa xam lu mel noonu mais boobaa sama deret di nga saaga man wala Sidi Hadj Malick Si ñu ne El Hadj Malick ñu ne Imam Malick Diop dëgg la ne si dëgg la ne sëñ Babacar Si ne El Hadj Malick dëgg la nga saaga El Hadj Malick mais bu sëtam toogee dem tribunal yow da nga nax naan daa saaga sama ki ma saaga ndax tribunal xam lu mel noonu déedéet parce que deram honoram li ko jur muy askanam te lii loi bi da ko sàmmloo ñëpp loolu Sénégal ndax Imam Kanté bu ma jékki-jékkoon wax ko nu ko suñ noonu imam bu ma yóbbu ci yoon léegi diffamation lañu may jàpp dooma bu ma yóbbu ci yoon dañu may jàpp tëj ma du ma mënu maa taxaw mukk naan imam Kanté daa wax ci Mouhamed Abdou Wahab wala daa wax ci Ibnu Taymiyya moo tax ma koy def nangam déedéet loi bi da lay jàpp da lay tëj waliyasu billahi taala te loolu ñi ngi koy manee ci xale yi def lu mel noonu am ñoo xam ña ngay dem ba naan dañoo saaga seen sëriñ saaga seen dëkk d'accord dañoo saaga sëriñ nga saaga sëriñ waaye bàyyil xel ne sëriñ bi nga saaga Sénégal muy Sidi Hadj Malick Si muy sëriñ Touba muy El Hadj Ibrahima muy si Amadou Foutal dañ fi am njaboot goo xam koo ci war ne ñaar ne nangam te ñooñu ci jëm boppam loi da leen a aar seen honneur aar seen lépp lu mën doon tey jii buñ la yóbboon ci yoon boo demee loi te loo sax warut a xaar ñu yóbbu leen ci yoon door nag ñu génn ci loolu lépp génn nag wàllu deret wala loolu nga ñëwaat nag ñoom lan lañ représenté ci réew mi lan lañu représenté ci réew mi Sëñ Tuubaa lan la fi représenté Sidi Hadj Malick lan la fi représenté Maam Abdoulaye Niass lan la fi représenté Cheikh Amadou Fouta lan la fi représenté ay Maam Kanté maa ngi koy sant ndax tey suba avant ma ñëw déglu naa benn interview am sànq maa ngi koy bi ñu waay commencé interview bu am solo boo xam ne laaj nañ ko ci lu mel nii xam naa dégluwut saaga yi waaye à travers réseaux sociaux à travers conférence presse yooyu lay dégg yooyu ñi ñuy wax ak yooyu waaye commande noonu lay def ndax commande mooy lan yàlla sunu borom daa wax ci alquran karim yaa ayyuha alladina amanu kunu qawaamin bil qisti shuhada lillahi walaw ala anfusikum dégg nga de aw li walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima yàlla bi muy wax ne taxaw leen dëgg taxaw leen maanute waxul sax ay kuréel gi laa bokk waxul kuréel gi laa bokk wax nanga ba dane premièrement na nga taxaw dëgg donte dëgg dafa dal sa kaw yow ndax sama bopp mën a gën a du bañ naa la donte dafa dal sa ñaari waajur ndax ñoo la gën a jege donte dafa dal say proche say jege ñaar moo xam xarit la moo xam mbokk la wala ko ñàkk wala kii loolu yàlla ne heure bu dëgg ñëwee na ngeen wax dëgg te yàlla su ma tax moo tax tey suba seetaan naa benn interview boo xam ne wax na ci lu am solo xam naa nag du neex ñi nga xam ne ñi ngi jàppale ñooñu te bokk ak ñoom maanaam mën hëj du leen neex mukk ba abadal abidina ndax ñoom lañ bëggoon mais sëriñ Mame Cheikh man li ma bëggoon nga gëm ma ci dimbali bismillah yéen combat bi ba ngeen ko tàmbalee ba nag ku la dégg sax yow bi ñu duggee ci sujet bi xadar ngay waxee mais dama lay laaj bi ngeen tàmbalee lii ba nëga ni dérive yi jëm ci mag ñi lan ngeen ci amagum résultat boo xam ne taxawaay la bu yoon taxawu yoon deful la ko war pour wax ko leer nañ wax naa ko benn émission bu am Walfadjri bu ñu doon def non si yoon deful la ko war ndax li tax réew mi ñu yor tamit am na yoon di waaye ñun de gis guñu def ndax ñun 2016 lañ commencé lii gis ko ci réseaux sociaux yi ñu ne lii day buñ ci jug ñu ne AES comme ñun loolu la ñuy sàmm tasawuf sàmm mag ñi sàmmaale jàmmi réew mi ndax am na kenn kàddu goo xam ne rek mën naa taalub réew Rwanda boo gisee seen première guerre civile boobu ñu amoon
maanaam rajo lañ toog rek benn journaliste wax loo xam ne kàddu gu naw la rek xeet yi daal di jug damay wax ne Sénégal yàlla moo ñu dimbali bañ am population bu dal am nit ñu nite ñoo xam dañ leen a yar dañ leen a jàngal nga xam ne problème bu amee dañuy déglu ba xam lan la tubaab wax wala lan la teewaaw wax wala lan la kilifa ndax kilifa yi jug nañ waaye kilifa yi buñ jugoon ne wala yeesu bi temps la lu ne mën na am léegi combat bi bu ñor loolu nag loolu bi mu amee muy 2016 lañ commencé ubbi ay groupe WhatsApp xam nga tooñ mun la passé des fois sax nga teg sa nit ñi ne leen waa bidaa ndax loolu premièrement tooñ la waa bidaa mooy waa tarixa ñooñu tarixa yi te yàlla doon wax ne bi sa lisam fu soq ba'dal iman maanaam nit ki bu gëmee yàlla pare rek bu tuddoon maanaam caayin nga ko doon wooye ay tur yoo xam tur yu ñaaw la yàlla nee na bu xasee ba di ashhadu anna muhammadan rasulullah war a ko tudde loolu rawat na kuréel lëm ay jullit ay kàngam ay boroomi xam-xam ku mel ne Sëriñ Tuubaa Sidi Ajman ñu mel noonu bàyyi fi lislaam suufi ñu koy dund nga jógee fee ne leen waa bidaa mooy lan mooy ñoo xam ne dañuy sos ci diine. non sëñ Mame Cheikh non il faut nga dimbale xam nga problème mu temps la. waaw ñëwul dama bëgg ñi wax ju wooyu ci mag ñi. waaw tey yéen ngeen di xeex ban résultat ngeen amagum. résultat amaguñ ko ndax li tax résultat amaguñ ko. lu tax amaguñ mooy 2017. waaw 2017 bi ñu ubbee groupe WhatsApp bi laa dama doon ñëw ci groupe WhatsApp ndax groupe c'est WhatsApp que problème mu temps xam nga bu ñu jëlee temps boobu nga bëgg a nettali 2016 2017 day xaw a yàgg te dañu am deuxième sujet bu ñu war a ñëw. waaw moo tax ma ne très rapidement rek nga jox ma kon bàyyil ma gaawal ko ndax dama la wax ne bi ñu ubbee groupe WhatsApp yooyu di ci tooñ ak du def lu mel nii ba àgg ci saaga yu garaaw yu doy waar wala yeesu bi lay taal ak di teg sa nit ñi naan ahlu bida ahlu shirk ak di wax yu doy waar yoo xam ne ay différentes personnes lañ ñoo xam ne ay sant Sénégal pire lañ mais dañoo wax ne tasawuf dañuy bokkaale dañuy sirk dañuy def nangam loolu yóbbu na leen ci moo tax ma ne la ku gëm loo mel noonu sukkandiku ci diine neexoo ajjiwaat ndax la waroon a ajji yow da ngaa gëm ne moo la gëm loolu ni lii baaxut wala yeesu bi lay taal léegi loolu bi mu amee 2016 dañoo jël audio yooyu yëpp yóbbu ko waa dikk yóbbu leen ko ministre intérieur bi boole ñoog ña fa nekk ñu dem ci tur ay au nom de l'AES jàkkaarloo commissaire bi ñu jël leen lii nga def ko ci clé USB ngeen indil ma ko ñu jënd clé USB 2 giga jël jamono yu audio yi nga xam moom lañ commencé woon di xasaka ngaaññi ak a saaga ak compte maanaam groupe WhatsApp bi ñu photo ko photo admi photo lépp ak compte YouTube bi ñu photo lépp indil leen ko ñu jox 2017 laa wax teg ko ci loxol yoon bi ñu ko tegee ci loxol yoon toog nañu pendant 15 jours ñu wooñu bi ñu woowaatee investisseur criminel bi nekk wàllu jumaay Cheikh Amadou Fouta foofu la ñu woo entendre ñu waanaat leen mbir yi ñoom keroog dañ doon dar seen bopp yoolu yees bi lay tax la ndax yooyu itam yu garaaw a garaaw la ñu bàyyi fa bind li ñu war a def lépp ñu def ko signé tur AES def lu mel noonu lépp waaye lañ leen signalé woon tey la wàllu gën a aay tey la gën a takkarnaase groupe WhatsApp bi tey la gën a dox compte YouTube tey la gën a dox moo tax bi ñuy waaj a Tabaski nag ñu amaat yeneen groupe yu bees yoo xam ubbiwaan nañ ko tuddee ko ay Shamsul Huda yooyu nag ca lañ nekkaat nag wala yeesu billahi taala wax yi nga dégg ak keneen dégg ko wala yeesu billahi taala kon mu mel na kon 2017 bu fekkoon waa yoon lañ waroon def nañ ko gis nga ami collégien daawaataati jéeg benn groupe WhatsApp la nekkoon wax joo xam ne dana Macky Sall nangam la rek mooy rab boobu ma doon bu ko wax ak yeneen mais groupe WhatsApp la ko waxee mais teewul bu audio ba daa génn ba audio ba génne ci sens dañ ko jàpp ko yóbbu ko tëj ko dëgg la bi ñuy waaj ci biir élection yi passé am na ñoo xam dañu doon wax maanaam bi ñu ne Macky Sall jël na premier tour nangam am na ñoo xam dañu ci groupe WhatsApp la ñu yoroon tudd ko ay politique ak nangam ak nangam mais lañ ko doon wax seen biir naan waaw duñ nangu deuxième tour day am nangam am na audio yoo xam ne bañ ko génne seen groupe WhatsApp yi naan dañoo bëgg a taal dëkk bi wala xeet demee dañoo dem jàpp leen ci sens am na ñoo xam Touba lañ leen fekk ay benn génn leen jàpp leen ay dizaine de personnes te pourtant ci groupe WhatsApp lañ ko doon waxee ñu jàpp leen Guèye Mouride Sagna dégg nga ko barki dem ak ñeneen ak waa ji sant Guèye dégg nga ko te ma nga ci rëbës mais lañ wax ñoom aggul asaka boo jëloon asaka yi li ñuy wax xaaj ko fukkeel ba wala yeesu billahi taala ñii liñ wax jëmee ko ci mag ñu baax ñi wala yeesu billahi taala aggul asaka ca loolu la wax te kon 2017 nag lañ def la ba nii may wax yu nii tey la groupe WhatsApp bi gën a dox tey lépp gën a dox moo waraloon nag biñ demee ba toog nag 2 ans 3 ans gis na mbir maa ngi gën a takkarnaase te ñun ñu ñoo xam ne ay maanaam bëgguñu réew mi tàkk mel na Mali wala mel na Nigeria wala yeesu billahi taala te nit ñi buñ demee ba amatuñ ku leen faja mën nañu faja seen bopp wala yeesu billahi taala moo tax ñu doon def marche ba le passé ngir fas yéene wax état du Sénégal bëgguñu suñu réew mi nga xam Sénégal pétrole commencé na am gaz commencé na am ñu bëgg koo jaare ci religion bi pour xas suñu mag ñu baax ñi wala yeesu billahi taala mais yéen taxawaay bi ngeen di xaar ci yoon gisagu leen ko ba nii may wax ak yow nii ndax gisaguñ benn enquête bi yoon na leen autorisé non yoon nañu autorisé yoon taxawaay bi ngeen ba nii may wax ak yow nii ñun mooy ñu saisir ñooñu téye leen xoola turu AES boo demee ci document yi ci lépp ci nekk d'accord 2017 la ñu ko ñëwoo duñ ñu wax ci mbir mi dara très rapidement imam ñu tëj buntu boobu est-ce que combat bi nga yaakaar ni dina yomb ci nitu diine yi taxawaay bi ñu bëgg a taxawu mag ñi taxawaay bi ngeen bëgg a taxawu ci dérive yi di am ci
yi xew ci réew mi tañ ko doon wax léegi est-ce que dina yomb. Est-ce que dina yomb. waaw en tout cas taxawaay bu jaadu la bu noble la. nit ak nit nii rek. am na loo xam ne war nañ ko jomm. rawatina ñoo xam ne dañu wax ne dañoo jàng diine. war nañ xam ne ay wuute ci gisin wala manhaj ak yu ni mel. du la may zulm. tooñ sa moroomu nawle ak tooñ mbokkam tooñ deretam ak tam li tubaab di wax généraliser maanaam lare mer rek daal nit ñi ñëpp nii lañ mel wala comme ni mu ko waxee tuddee benn kuréel tuddin bu ñaaw te xëy na da nga wuteeg ñoom rek ci benn masala wala benn tomb te diine nekk lu yaatu ba pare léeg-léeg sax nga wuteeg nit ñaari at après nga jàngat ba mu yàgg ni waaw lii moom doy na waar di waaw kon yooyu yëpp daal pour man ñii def loolu seen jàng diine des na seen personnalité tam am na lu ci feebar léegi yéen ñi ne ci combat bi sunu mag yi nii nga xam ni ma la ko waxee presque 10 siècles à peu près que l'islam nekk fi ñu koy jokkalante l'islam la ñu fi bàyyil léegi nag ku am loo ciy jokk ci lu rafet nga jokk ci boo amul loolu nga ñaanal leen wormaal leen ndax ku fi nekk jullit tey ci liggéeyu ñooñ nga ko nekkee ginnaaw yàlla voilà li nga war a def mooy rabbana xfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman ndax tey man mii ba may njëkk a jàng alquran Thiès xam nga fan laa doon jàngee Madina Fall dëgg la sëriñu murit moom ma njëkk a jàngal alquran te seetul man lan la mais man sama famille ci cosaan xaadar lañu parce que sama maam mu ngi bàyyeekoo kaay di dox ñëw ba Kolda di dox ba ñëw ba Diourbel sama papa mi ngi juddu Diourbel en 1927 ci la Serigne Touba dellu ci boromam 1927 sama papa ci la jur Diourbel kon ki jur sama papa sama waajur sama maam bu góor ak sama maam bu jigéen sama maam bu góor doon na dem tàkkusaan Diourbel di déglu waxtaanu Serigne Touba sama maam bu jigéen doon na yàq di fa yóbbu sama mbokk murid di dégg sama mbokk maam Cheikh ba ma ko waxee benn mbokk murid dafa jóg akolaat ma ne ma texee nga ma ne ko kontaan naa ci sa rafet njort ci man waaw kon ku mel noonu ku mel ni man est-ce que mën naa dugg ci lu mel noonu ndax li ma jokkoo ak lu mel noonu même bu dul woon loolu maanaam kan moo fi xamal sénégalais yi lan mooy jàkka dëgg la kan moo formé imaam yi ak muqaddam yi ak shuyuux yi kan moo ñu jàngal arab ak alquran ak firi ak leneen kan moo ñu yar ci ay jikko yu rafet yi nga xam ne tey sunu njaboot yëpp tey boo ci waxee lu safaan ñu ne la déet l'islam bëggul lii loolu yëpp fan la bàyyeekoo ci waa Cenaba la bàyyeekoo ci waa Touba la bàyyeekoo ci Niassène la bàyyeekoo kon ñooy suñu patrimoine islam loolu ku ko reconnaître wala xamuloo ko vraiment sa mbir dina ma jaaxal damay gis ne kon da nga bëgg a yàq kon ñooñu nag di ko jokkalante ba ci génération yi ñu gën a mujj comme ni ma la ko waxee rek ñett yi lañ leen ameel mooy ñu jël l'islam bi ñun suñu bopp sof ca lañ ca mën a sof parce que luy béel la maanaam liggéeyu l'islam yamul ci benn jamono yamul ci benn kuréel yamul ci benn jëmm su amoon kenn koo xam ne rek moom foog mu nekk fi pour l'islam di continuer kon yéen sa salam lay doon d'accord te pourtant dem na ça veut dire que ni umma bi ñoo war a continuer daaw bi d'accord kon nag léegi sunu mag ñooñu ñaanal leen delloo leen njukkal sukkur leen sant leen dégg nga moo war a nekk suñu taxawaay su ko defee nag kon ñu mel noonu képp koo xam ni xàmmee nañ la ci ba mën laa teg ci yoon nañ ko def surtout képp koo xam ne tamit dañuy askanoo ci ay groupe yoo xam ne ci nga bokk bay ci sa waar ci jàppanteeg ñoom te dëgg tax te yàlla tax nga ne leen lii jaaduwul et que tey l'islam li mu soxla tey ci àdduna bi crise monde musulman bi tey lii daf ciy dolli crise waaye du ko wàññi kon dàggasanteeg waxante lu ñaaw loolu lañu soxla kon daal loolu mooy sama gisin ci wàllu d'accord balaa ñuy tëj loolu maam Cheikh mag ñooñu ñuy wax lu ñaaw loolu am na ñu leen fi wuutu est-ce que yéen dem ngeen ci ñoom macha allah kay xam nga waaw de kay dem nañ ci ñoom waaw kilifa yi waaye am na kilifa yi loo xam ne ñi ma wëreen ko tegal waaye ñi wër kilifa yi nga xam ne macha allah tabaraka maa ngi sant bu baax ku mel ne sëñ Koso bu sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh Ibra bu sëñ Muntaxa boo demee Tiwaawan sëñ Maodo Alaaji Abdou Si Dabaax barki dem def na déclaration sëñ Maodo kàngam la ndax diglu na audio yi boo wax ne waliyas billahi taala fu ñu ñemee wax ne sëñ Touba Sidi Hadj Man ña nga sawara waliyas billahi taala loolu garaaw la sëñ Maodo wax na ci sëñ Baye Mamoun Niass bu Baye Mamoun Ibrahima Niass bu sëñ Mamoun Niass macha allah tabaraka la ñoom ñëpp xam nañ ko
waa Ceneba waa Tiwaawan ñëpp xam nañ ko donc mbir la moo xam ne état du Sénégal moo war a taxaw ndax tooñ wala yas billahi taala baaxut gis nga damay wax ne nit ñi waxtaan ci wàllu économie waxtaan ci wàllu politique nga xam loolu lépp dañ koy jublu ci wàllu développer réew mi mais réew mi bu fekkee nañ ko bëgg a développer pare te insécurité am fi maanaam jàmm amu fi wala yas billahi taala te diine wala yas billahi taala Mali Nigéria Boko Haram daa si nga gis yëpp ay Libi maanaam seen insécurité mi ngi jaare ci wàllu diine ci xëccoo ci wàllu diine xoolal Mali gi xoolal feneen feneen tey ji boo demee ba des fois bambara yi ak pël yi di rayante seen biir wala yees bi la fan la nekk insécurité ba fa am rek jóge ci wàllu religion boobu donc wala yees bi la dama jàpp ne ba ñuy wax développement wala ba ñuy wax wàllu politique nga xam ne Sénégal yu ñëpp boo leen gisee politiciens yi la ñuy wax guddeeg bëccëg dañoo war a jouer ci stabilité réew mi ni ñu jouer ci jàmm ju ñu jouer ci mooy ñiy tooñ ak fu ñu mën a bokk ñu jàpp leen ne leen da ngeen di tooñ ma laaj la maam Thierno wala maam sëñ maam Cheikh balaa ñu ko tëj waaw est-ce que baat yi ma dégg man ci vocal yi ñooñu xam ngeen fu ñu ne ci àdduna bi non am na ñoo xam ne nekkuñ ci fii ña nga bitim réew parce que pour man loolu nit du ko wax di non fanaan ci non am na ñoo xam ne nekkuñu fi ña nga bitim réew te jàpp ma ni nekk nañ fu jege tamit non am na ci ko xam ne gis nga bi mu waxee lu baat yooyu bi ma demee Walfadjri def fa émission pare dama envoyé message moom ndax ñun depuis 2016 ba léegi ñu ngi ci réseaux sociaux di liggéey ay centaine de groupes WhatsApp yor nañ ko di sensibiliser nit ñi ak xale yi ngir bañ ñu fëkk leen ak dugal leen ci yenn yi yor nañ sama numéro WhatsApp bare bari dañ may envoyé di ma wax ju ñaaw wala yes bi lay temps waaye dama xaaral ma barkeeloo ko ndax li ma koy barkeeloo comme bàyyiwu leen fi Sëñ Tuubaa Seydi Hadji Malick Sy mag ñu baax ñooñu man wax dëgg yàlla bu ngeen ma defee lu mel nii wàcc naa d'accord xandeer kay bu demee ci waar wàcc na wala yes bi lay temps la kon xas gi ma xas kooku dama envoyé message bi ma nee yàlla ñaar la déclaré guerre muy ñi lekk riba ak ñi xas wàllu yi ndax audio yi garaaw na xas yi garaaw na moom dama envoyé message ne ma yow dégg naa nga dem Walfadjri naan wàllu yu yàlla ñaar na déclaré guerre mooy ñi lekk riba ak wàllu yu dëgg la xadis bi nga wax wér na man aadaali wàllu yu faqat addama nee ma wér na waaye yéen amu leen ay wàllu yu ne ma yéen amu leen ay wàllu yu ñi nga wax naan ay wàllu yu ñooñu duñ ay wàllu yu subhanallah kon gëm-gëm bi ko gëm loo ba mu gëm ne wala yes billahi taala Sëñ Tuubaa du wàllu yu Alaaji Ibrahima Ñas du wàllu yu Sama Fuuta du wàllu yu loolu moo mat a waxtaan wala yes billahi taala te loolu moo tas adduna bi tey moo tax tey ñëpp am ay jafe-jafe damay wax ne nag ñooñu nga xam ne dañuy tooñ sukkandiku ci diine mooy dansé bi waaye kii tooñ sukkandiku diine kooku neex naa xajji te mooy ñoom Ouzin Keita ak ñoom Wally Seck boo waxee ñu deltuwaat ginnaaw waaye kii nga xam ne nag dafa sukkandiku diine ne am naa ay preuve kooku moom wala yes billahi xataa yaroo adab alim rek waaye mënuñoo tax fex jërëjëf sëriñ Maam Cheikh Mbacké Awa Balla jërëjëf imam Makhtar Kanté mbokk yi suñu premier sujet ngi noonu di wax ni du dañu jëm ci kenn déedéet dañ doon waxtaane mbir mi religieusement jàngat ko lan moo ciy gis-gisu diine parce que ñiñ fi tudd ñëppit diine am na lu muy joué ci ñoom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna allaha yuhibbul ihsan yàlla dafa bëgg ngeen di rafetal hatta al qitla kataba allahu al ihsan hatta al qitla ba bu ngeen di rey sax rafetal leen nu ngeen di rendee kon bëgg nañu peut-être yéen a ngi ci seen métier kenn diabolisé wu ko yéen a ngi seen métier kenn laalu ko mais réew mi am na lu mu aadawoo am na lu mu baaxoo am na lu mu miin am na lu mu miinul te bu leen fàtte ni tamit njëkku leen a nekk ay artistes ci réew mi da ngeen di soog a génn bi ngeen di juddu fekk ngeen seeni baay fekk ngeen seeni maam ay maamaat réew mi ay woykat yàgg nañu fee jaar kenn ku ne ak li mu waroon taxawu na ko métier mi bu demee ba nekk métier moo xam ne tey yéen a ngi représenté réew mi fu ne mën a liggéey ci wàllu diplomatie tey lu benn nitu diine sax mënu liggéey am ngeen taxawaay bu réew mi di xaar ci yéen te li Mame Makhtar Kanté wax sànq heure bu ngeen taxawalee dara xam leen ni loxoy réew mi ak niti réew mi ñoo yàgg a nekk ci seen biir ba ngeen mën a taxawal loolu jël nañu ci yéen ay exemple seeni baay jël nañ ci yéen ay exemple seeni mag jël nañ ci yéen ay exemple ñoo xam mat nañu leen maam wan leen ni jaar nañ ci métier mi waaye taxawal nañ dara tey ba tey doon nañu ñoo xam ni am nañu représentant boo xam ni ci réew mi fu ñu dem tey ci këru diine daañu leen dalal fu ñu dem tey ci état ñu dalal leen lan moo leen ko mooy mais métier mi la ñu woddu fexe ba taxawal ko liñ ci waroon def ñu def ko kon mbokk yi ñaareelu sujet bi Imam Makhtar réew mi pays de laïcité la ñu wax suñuy loi am na lu ñu rëdd am na lu ñu yàgg nekk ci réew mi président bi njëkk a jiite réew mi bi ñu amee indépendance catholique la kon Sénégal réew la moo xam ni wax naa ni toog fi sax di waxtaane dialogue islamo-chrétien loolu faux débat la parce que yàlla daf ñu may chance suñu mag ñu baax ñi Sëriñ Fallou Mbacké li mu dialogué ak Senghor Sëriñ Babacar Sy li mu dialogué ak Senghor Thierno Saïdou Nourou Tall
li mu dialogué ak Senghor et cetera boo toppee bëri nañ kenn ku ne dialogué nga ak ñi nga fi tolloloon ba suñu mag ñii fi nekk ba ñi fi jóge bërki Dembo Ndiaye Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh nga xam ni plusieurs fois wane na ay doxalin ba bërki dem bi mu génnee àdduna cathédrale bi yëpp a jóg àndaloo te noonu lañ koy defee ci kër famille religieuse yi tey bu ñu demee ba benn école bu ñu tuddee Saint-Jean d'Arc ay musulman di fa jàngee ay catholique di fa jàngee mu nekk école boo xam ni école de référence la nekk collège boo xam ni am na ñu bëri tey ci réew mi jaar nañu fa su yàlla dogalee mu am ay texte règlement intérieur ci biir école loolu maîtriser wu ma ko mais ci li ñu gis ci biti dañu daan jàngi di muuru xawma texte yi nangu woon na ko ñu dem ba ci biir texte yi ñu ne dañuy réformer waat wala sañ nañu ko am nañu sañ-sañ parce que règlement intérieur dafa am suñu demee ba yàlla dogal muuraayu jullit bi ñu bëgg ko xañ ci biir école bi est-ce que war na tax guerre jóg wala coow jóg wala dañ jàpp ni diine mooy bëgg a am wuute wala Sénégal luñ fi miinul woon mooy bëgg am yow en tant que religieux bi intellectuel bi universitaire bi nga déggee loolu ban réaction nga am en tant que parent d'élève en tant que imam en tant que intellectuel bi doon observer toog rek loo yëg yow. yëg naa loo xam ni gis naa ni mën na jur fitna te jaru ko woon. ndax lan ndax comme sànq li nga wax mooy ni bu ñu seetee réewu Sénégal diggante jullit yi ak nasaraan yi. ak sax ku dul jullit ku dul nasaraan. dëgg la parce que am na fi ñooñu ba tey. dafa mel ni dañoo am appel ci téléphone bi asalaamaaleykum. allo. oui bismillah. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. allo salaam wa rahmatullahi. oui ñu ngi lay déglu waaleykum salaam wa rahmatullah. da nga ñuy baal nag nga xaw a wàññi télé bi tuuti rek maa ngi oote fii ci Mauritanie. waaw da nga ñuy baal nga wàññi télé bi tuuti rek nga dégloo sa téléphone. allo. ma ne wàññil télé bi nga dégloo sa téléphone. waaw. waaw ñu baal ñu xam naa numéro bi c'est 88 628 99 80 mën ngeen ci ànd ak ñun yéen ñi nekk biti réew bu ngeen xoolee ci suufu écran bi di ngeen seen numéro bi ngeen wooñu ci Imam Makhtar continuel. waaw maanaam kon nekkin bi nekkinu jàmm la. entre jullit yi nga xam ñooy majorité bi ak nasaraan yi ak sax ñu dul jullit. kon pour man Institut Saint-Jean d'Arc décision boobu ñu jël moo indi fitna ndax balaa boobu fitna amul woon. kon ñoom ñoo ko indi. parce que ñoom ñoo boddi ay xale yu jigéenu jullit yoo xam ni lañ leen tere ñu def ko seen diine daf leen ko sant te ñu nekk ci réew moo xam ni mayul kenn nga ubbi école boo xam ni école laïque la loolu tam na clair. c'est pas une école confessionnelle nekkul école boo xam ni dañ fay former diine nasaraan parce que école yooyu am na fi tey ji am na ay écoles yu former ay moine ak yooyu du ma fa dugg sama doom dafa dugg mais bii école laïque la moom la ñu déclaré dañ leen di jox agrément kon loolu ministre bi wax na ko mu leer que ni école bi école laïque la c'est régi par les règles laïques mooy kon ku nekk war na fi mën a ñëw te duñ xool sa waasoo sa diine sa nangam kon ku fay ñëw tamit di dund diineem kenn waru ko tere kon ki nga xam ne da nga bëgg féeterlu ci sa école ne du ma respecté loolu pour man kooku fi mu nekk nii yaa indi problème kon li ci des yëpp c'est secondaire loolu bu fi dajee coow doom la preuve mooy mosoo dégg kenn muy man muy keneen mës nga dégg kenn jóg wax dara lu ñaaw ci Saint-Jean d'Arc déedéet ci seen école bi kon mosul am problème problème bi fii la commencé mooy bi ñu waxee léegi nag jigéen bu fi muuru du fi jànge loolu at yële passé amoon na fi école Thiandoum bi ak Saint-Louis ay médiateur dox ci ñu ne leen bàyyi leen loolu ministre bi Kalidou Diallo génne benn bataaxal circulaire rappelé leen ne leen même fekkee am ngeen droit règlement intérieur terewul école laïque la même bu fekkee ni sax diine nasaraan mi ngi ci ginnaaw mais école laïque la su ngeen di def seen catéchisme ak yooyu du ngeen ko jàngal jullit yi ngeen jàngal yeneen matières yi loolu amul problème léegi nag mais nag bu leen tere jullit bu jigéen mu muuru ñu ne waaw ñun terewuñ ko mais
comme dañuy beru bu ñu ñëwee fii dañuy dugg fii dugg ni ñu ne leen waa loolu yëpp daal ñu seet nu ñu koy waxtaanee bu laajee sax ñu dugal ci kilifa yi l'islam yi imaam yi ñu dem waxtaan xale yi ne leen bu leen xaabaabal yam leen fii et cetera ñu bàyyi loolu institution de Ndar jékki-jékki daaw ñu génne benn bataaxal daal ne année prochaine 2019 bépp xale bu jigéen bu muuru du fi jàngee coow li ne kur ministre bi dugg ci ay médiateur dugg ci ministre bi convoqué leen fàttaliwaat leen loolu sax ba tey ñu ngi koy indiwaat mi ngi fii ci réseaux sociaux yi ministre bi wax na ne constitution Sénégal mayul kenn di boddi nit ndax loo xam ni diine moo tax mu def ko et cetera ñu ne waaw bàyyi noonu ba ren xale yu jigéen ñi ñëw ñu ber leen indi huissier génne leen ne leen waa da ngeen muuru parce que règlement intérieur bi signé ngeen ko te dañ cee def ne léegi jigéen warta muuru ci école bi te règlement intérieur bu daaw bi rek man liiral naa ko sama bopp article bi le port du voile est autorisé ay ati ata ngi nii xale yu jigéen ñi di jàngee foofu ak seen muuru kon léegi moo tax ñun ñu war leen laaj ñoom lan moo xew ba léegi ñu jékki-jékki rek bëgg a wax ni loolu dañ koy tere seen école loolu moo tax man ma soupçonné man ak ñeneen ñu soupçonné loolu comme école bi cosaanam France la te ñoom France ñu ngi tere yooyu ci seen dëkk mais seen dëkk la dama ragal ni kon décision boobu ñu am France moom moo rogalaat d'ailleurs ñoom sax wax nañ ko ne seen école yi ñu am ci àdduna bi yëpp dañ leen imposer même décision bi que ni bu ñu accepté jigéen bu muuru xam nga kon léegi soo ma may foofu imam ma analyser rapidement wan la ni kon am na problème xam nga lu tax parce que ñun bi ñu gëstoo par exemple laajtee Niger waa Niger dañu ne non fii kenn terew ko fi waaw yéen def ngeen gëstu bi waaw Niger ñu ne noonu fii kenn terew ko fi am ku ma ne Niger moom fulla bi ñu am ci seen l'islam ñooñu bu ñu leen ko teree foofu ñu tëj seen école ci collège Saint-Jean d'Arc bu Niger waaw mais kenn terew ko fa ok te pourtant ñoom dañu génne communiqué ne nii benn décision la pour école yi ñu am yëpp te bëri nañ ay école ci àdduna bi yëpp kon déjà loolu problème am na ñaareel bi mooy que Imam Hadj Malick waaw école bu nekk ak ay problème mu boppam école bu nekk kër la famille yu boppam la léegi bu fekkee ni xale yu jigéen yooyu dañu ne seen muuruwaay boobu moo tax dafa am yu ñuy def fii ci école bi am na xale yu jigéen yoo xam dañu ne du ñuy jox loxo góor ne duñ toog ci wetu góor nii xaw ma lan nangam ak nangam bu fekkee loolu am na ci benn école mais du tax nga jàpp ne école yëpp kon nañ fa tere jigéen buy muuru dañ ko war a régler ci école boobu loolu kon question bu ñu war a poser la ñetteel ba moom laa mujjee wax sama page Facebook ci suba ma ne leen léegi problème yooyu yëpp ñuy wax ne xale yu jigéen yi muuru ñoo koy indi ci école bi léegi nag wax jigéen bi mën nga jàng fii à condition que nga dindi sa muuruwaay xam nga loolu la ñu wax mais est-ce que xale bu jigéen bi ñëw ak bopp neen réglé na problème yooyu ñuy jooy ci école bi xale bu jigéen mën na ñëw ak bopp neen ba pare ne du ma jox la ko góor du ma toog ak góor du ma dugg fii kon da ngay sentir ne pour man effectivement dafa mel ne muuruwaay bi moo leen xaw a gêné te loolu jaaxal na ma parce que même ñoom sœurs chrétiennes yi xool leen te ñu ngi ci école ba di jàngale xoolal li ñuy sol seen xale yi foofu dañuy sol croix kon waruñu boddi xale yu jigéen julli di ci benn muuruwaay ni benn muuraay bi kon nag pour man ñoom ñoo indi boobu problème dañ ko waroon waxtaanee rek comme ni ma ko waxee bu fekkee xale yu jigéen ñi am na loo xam ne def nañ ko ci wàllu xaabaabal kooku tey boo woowee ñun ñi sama genre yi ak ñeneen ñun bu ñëwee toog ak ñoom na leen bon lii jarul ngeen egg ci lii parce que comme école jàmbur ngeen nekk et cetera léegi kon règlement intérieur bi ñuy bëgg a làqoo ci ginnaawam mënu leen may ñu tere loo xam ni charte réew mi nangu ko léegi nag dégg naa leen ñu naan waaw école Mariama Niass fii nangam da ngeen fa tere catholique yi ne du dëgg parce que école Mariama Niass école alquran la catholique bu bëgg tam demal foofu mais boo fa ñëwee tam te da ngay jàng alquran dinañ la wax lan mooy tegginu jàng alquran kon loolu du question boo di kenn ñu ne waa yëfu Selim dañ doon tere chrétiens yi jàngee fa ma ne boo man maa ngi koy doog a dégg ñaareel ba ñoom tamit nañ jógoon kon sensibiliser état bi te defuñu ko kon voilà ki ma mujjee waxal ci suba fii loolu laa wax ma ne ko mais yow li ma jaaxal mooy yow sa bopp li ngay layelee décision bi ña ko jël seen bopp layelewuñ loolu kon li ngeen wax bokkul loolu du lay dëgg voilà loolu du lay parce que waa école bi seen bopp ñoom li ñu wax musulmans yi ñooy majorité école bu ñu génn école bi vide mais c'est sûr te jaru ko parce que war nañ mën a musulman bu bëgg a dugal sa doom foofu parce que école moo la gën a jege wala yeneen ak yeneen nga dugg fa te man kooku moom li ma ko wax dama ko ne am na problème de sincérité ci lay bi xam nga lu tax parce que suñu tegee dëgg maintenant ñu discuter mais bu dëgg amul déjà à la base y a un problème ma ne ko mais waa école bi ñoom waxuñu affaire Mariama Niass ak affaire Yëvu Selim kon bu leen layal loolu ñoom dañu ne xale jigéen dañuy ay problème ci biir école bi kon kay nañ seet yan problème la ñu waxtaane ko rek mais problème yooyu jarul dàq
jarul def règlement intérieur buy wax ne bépp jigéen bu muuru à partir de maintenant doo jàngee suñu école loolu ëppal la. dëgg la loolu problème bi foofu la jógee daal. d'accord Imam Kanté am na lu ma la bëgg a laaj mais xaaral ma ñëw ci Serigne Mame Cheikh en tant que Serigne Daara ngay observer di xool bi affaire collège Saint-Jean d'Arc jógee lan nga yëg ak lan nga jàpp ni moom lañ war a def muy taxawaay. jërëjëf mbirum école bi. ñun dañoo concerné. te bokk nañ ci njëkk a nekk ay médiateurs. muy AIS ak Jamra. ok AIS ak Jamra. bindoon nañ. benn article. boo xam ne mboolem. presse bi jàllale woon nañ ko. c'est vrai que Mame Makhtar Gueye sax waroon na fi teew. effectivement mais dafa wax ni dafa am rendez-vous foofu. ñun ñoo bokk ndax AIS ak Jamra. dañoo collaborer def partenariat. ci lépp loo xam ne dañ koy xeex ci réew mi. loo xam ne jëm na ci loo xam ne day yàq askan wi. wala boog ñu bëgg a néewal doole aw askan. AIS ak Jamra dañ ca collaborer. def ci partenariat di ci liggéey. moo tax affaire collège bi mu jugee. le 10 mai. 2019 yi passé. ci lañ defoon suñ benn rapport. benn communiqué boog lañ defoon ñun. ànd koog Jamra bind ko imam Massamba Diop mi nga xam moo jiite Jamra. signé man ma signé. loolu boo demee article bi ñëpp wane nañ ko ba barki démb rek laa koy dugalaat sama page Facebook. pour fàttali ko li imam Kanté wax ñun ay médiateur lañ bi ñu ko defee. ñun gannaaw yàlla ñoo tax ministre bi génnoon. mooy boobu noonu dañ koo def rek le lendemain ministre daal di génn. parce que tamit ay kuréel ñoo ko seq Jamra ak AIS ñoo ko seq. di ay kàngam yoo xam ne càmbar nañ ko. article ñu bind ci lu baree ba rappelé ci. ordre chrétiens yi wax leen. Sénégal gi ni ñu fi nekk ak ñoom. ni ñu fi dundee ak ñoom ci jàmm ak salaam. ni nga xam ne réew mi muy Sénégal. bu ñu leen doon tànnaloo pour ñu toxu feneen duñ fa toxu mukk. duñ dem Mali duñ dem feneen. Sénégal la ñuy dese. ak ni ñu leen yiiree ni ñu àndee ak ñoom ci jàmm ak salaam. cohabitation pacifique bi nga xam ñoom lañ nekk ak ñoom. ak cohésion bi ñu nekk ak ñoom. nga xam mënuñu ko fekk ci menn réew. loolu lépp dañ ko bind ci rapport rappel leen fàttali leen ko. ne leen nag loolu bu amee ay ati at. ba premier président sénégalais Senghor la woon. ñen ñoo ko jàppaloon suñu mag ñu baax sëñ Fallou Mbacké ak sëñ Babacar Sy dégg naa sax ñi xaw a contre mag ñi des fois ñi ngay sànni xeer sax imam loolu sa gars yi di ko wax des fois naan ñoo taraay réew mi ndax dañoo jël gars yi imam la déet ba du sa gars yi sax mais waaw du sa gars yi maa ngi jégg Mame Cheikh nag yow dafa mel ni daal dafa mel ni am na looy xaw a kii imam daal depuis bi ngeen toog ba léegi boo jëlee dara rek nga sa gars yi gars yi sax des fois sax nga ne ma sa gars yi waxal sa gars yi xam nga des fois loolu am dégg naan waxal ak sa gars yi mais du ne lañ ñuy def dañu ànd waaw kon baax na kon alhamdulilah rabbil alamin kon macha allah kon ñoo ngi yem waaye des fois waaw jërëjëf des fois sax macha allah c'est bien imam yow dafa mel yaa ngi tontu yooyu de wax na dëgg loolu mu am solo ndax dëgg rek mooy njëkk mooy mujj dëgg la ma wax la pour rappel rek Senghor moomu toogoon des fois sax ñi nga xam ne ñoo contre mag ñi di sànni xeer mag ñi waaw dem ba sànni sëñ Fallou xeer ak subhanallah waliyaas billahi taala ne nangam ñoo tax réew mi attewuñu l'islam ñoo tax nangam waliyaas bi donc wax la loolu lépp pour rappel nañ ko collège Jean d'Arc bi noonu nga xam chrétien musulman noonu lañu nekkee nga xam ne coow mus la am macha allah fa bokk sax benn kër di nelawandoo te tëddandoo te loolu amul ci yeneen réew yi wala yes billahi taala dëgg la donc dem sax ba suñuy ñam pak gis nga feet pak yi bu ñëwee tabaski bu ñëwee yooyu ñu bokk nga xam ne maanaam cohabitation boobu rafet boobu ànd boobu ñu ànd mu nekk loo xam ne dara mus koo xajamal buñ demee nag jékki-jékki bi ci ak ay quelques décisions yoo xam ne dafa am ñu nekk ca France jékki-jékki bëgg koo envoyé waa Sénégal ne faw ngeen jël ko loolu ñu ne leen war ngeen xool yéen seen bopp ndax la nekk France nekkul fii te ñuy dund France ba leen envoyé yi ñoom dunduñu fii yéenay dund fii ak ñun ak yéen seen njaboot ñoo fi nekk suñu njaboot nekk fii ñu bokk sax ay yoo xam ne ay famille sax dañu ko bokkaale bokk réew mi bokk lépp bu réew mi amee jàmm ñu ne amal jàmm bu ñàkkee jàmm ñu ne ñàkkal jàmm kon bu ñàkk fu la ñàkk fayda ba ñu nekk France régler seenu réew bëgg ñu indi ay problème loo xam faux débat yoo xam mosuñu ko xam rappeler ordre loolu bi ñu ko defee génn ko dañoo xëy lendemain rek ministre daal di génn daal di rappeler ordre ñële collègue wax collège wax ak ñoom loolu ñu jàppoon ne xëy na kon fa la coow la yem fa la mbir ma yem nekk yootu ñoom ña ngay yott ñun dañoo jekk ci bërgi démb Mame Makhtar Gueye daan may woo daan ne ma kenn ci parents d'élèves yi day woo na ma léegi nee na ma day bi ñu ubbee dañoo dem ñu ber leen ñu fay muur ñëpp ñu ber leen kon mu mel na que le ministre bi génnoon mel na kuy dalal suñu xel ak dalal xel population bi nekkoon amut nekkoon booba dañ doon nëpp rek waaye lii tey moo fa am nee na règlement intérieur yi nangam moo nga fa am daan ne kon luy jot na loolu ñu ngi ciy liggéey ñun ak waa Jamra ak ñi nga xam ñoom lañu ko seqal pour nañ ciy liggéey waaye li ma ci bëgg dool rek mooy imaam dafa wax lu am solo imaam Kanté muy lan loolu sax damay wax ne ñàkk fullak sénégalais yi la wala ñàkk gëm seen bopp wala ñàkk nangu seen diine ndax fu mel ne Niger bu fekkee ñoom dañoo layee ne école dañoo layee ne dañ koo envoyé ci suñ école yi nekk ci Afrique yëpp yaa ngi may dégg ba pare imam def gëstoom
bañ xamal ne ko Niger kenn ñëwu ko appliqué te Niger république lay la ñoom Sénégal ñoom africains yi benn fu nekk république bu dul république lay ñoom ñëpp moom la ñu dund mais lu tax Niger seen école bañ ko envoyé mu jóge France ñëw Sénégal daal di jóg ne bërët di ko appliqué te Niger ñi muñ ko appliqué ñi muñ ko wax sax parce que xam nañ dëgëraay waa Niger ci diine xam nañ dëgëraay Niger ci fonk seen askan ak seen coor ak seen aada ak seen diine ni ñu ko fonk moo tax tubaab bi dem defuñu waa réew ma defuñu ñeer collège ba foofu defuñu moo tax ñi muñ ko waa yëkkati mais dañoo jàngal ne Sénégal yi defuñu dara muy dara comme ni ñu ko wax rek Sénégal moom maslaam da ko yóbbu ci ba dañ koy masla sax wala expliqué da ngay masla di masla bañ fa masla mais dañoo jàng esprit Sénégal yi xam ne Sénégal yi suñu politiciens yi nekk ci kaw ak ñu baree bari gëmuñu dara léegi nag ñu xam ne comme gëmuñu dara des fois mbir day am ñu coow ko rek daal di bàyyiwaat ñu ne kon nañ ko jàllale boo gisee réew mi yu baree bari ay loi yu baree bari ñu koy jàllale noonu la demee dañoo xam Sénégal yi xam ne lu baree bari defu leen muy dara duñ xeex dara lu ñëw rek ñu daal di nangu wane ne ay démocrate lañ war a dañoo yeewu esprit nangam lañ yor civilisation bi ñu yor nangu nañ lépp wala yes bi moo tax lu ñuy dugg ci réew mi mais maam Cheikh waaw as loi bu ndaw bi fi nekk nii di ko tere suñu nelawee ñu jàllale beneen effectivement loolu mooy ñàkk fulla lenn ci sénégalais yi te nag loolu dama ci interpellé suñu politiciens yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor atte yi ñooy wax jox leen ñu réew mi muy opposition bi ak ñeneen man damay wax ne des fois yii bu amee pourquoi opposition bi nga xam ne ëllëg ñoom ñoo taxaw di wax ne dañoo bëgg a jot réew mi lu tax problème yii am muy LGBT yi ni ko imam di waxee ak yii am duñ ci war opposition bi duñ leen ci dégg dëgg naa parti pouvoir sax bu la neexee nga ne man sax ñoom xëy na peut-être duñ ci wax ndax ñoom ñooy gouverner bëgg ñu xajamal seen bopp mais lu tax duñ leen ci dégg ñoom te lii dafa concerner réew mi concerner jullit ñëpp mais sëñ Mame Cheikh donc kon waaw pouvoir bi ñële noonu ak ñoom ndax dañ leen di xamee ni ñoo ko doon xeex lii ak lii waaw d'accord loolu la waaw te ñoom nguur rek la ñuy wut waaw laqoo ñëw limaan bi nga laqoo waaw ak xam l'islam ñoom leneen la ñu bëgg dëgg la moo tax ñoom duñ mën a feeñ ci wax yi dëgg la même sax imam bu fekkee même nekkul même buñu tegee l'islam teg lépp ne tax waaye war nañoo xool jàmmi réew mi ñoom tamit ndax xam nañ ni li problème bi bu suñu ñëwee jug maanaam indi genre benn haine nee naa leen bi gendarme jugee rek daal di aaye ñooñu dañuy gis ñoo xam mosuñu xam collège gendarme affaire chrétien musulman sax dañu koy fàtte dañuy jàpp ne sa réew mi maanaam ñëpp ay musulman ñëpp ay nangam lañ léegi le fait que nga souligner lu tuuti loolu mais man je pense que tamit du affaire catholique ak musulman nekkul affaire chrétien musulman parce que collège Saint-Jean ay nit a nga fay jàngale yoo xam ne ay musulman lañ ay déet waaye bàyyi xel ne école chrétienne la waaw mais ay musulman ñu fay jàngale tamit d'accord man ña fay jàngale te règlement yi biñ koy bind waaye muuraay gi maanaam musulman yi mais Mame Cheikh tamit en tant que religieux bi balaa may ñëw ci imam est-ce que suñu muuraay yi xale yi di muuru est-ce que muuraay yi tamit jar naa coow muuraay boo xam ne da ngay muuru dóor loxo yëre bu yem fii dóor tubéy bu seere xam nga vraiment tamit muur bopp kese du diine xam nga mbir mi non mais imam waaw wala yudnina alayhinna min jalabibihinna maanaam day mbir moo xam ne yàlla moo ko dig gis na lépp lu yàlla digle ko koy def ko def mais koy def encouragé bul ma wax yàlla moo ko digle waaw même non sëriñ bi xam tamit dama la laaj maanaam muuru bopp kese sollu centré loo xam ne boo téewee loxo bi xam pooj bi nu mu toll wala nga xool xam ni yëre bi mu jiital ci biir nangam la mel waaw dama ne buddi bi mu sol ay weenam mi ngi ci biti waaw loolu muuru la d'accord dama ne ku ko def daa def bàkkaar waaye teewul muuraay gi moom yàlla ko digle ki def lu mel noonu wane na boppam dafa def lu matul rek daa def lu matul waaye jëmmi muuraay gi moom yàlla suñu borom moo ko digle waaw te boo gisee ñoom bu dee loolu la bu dee loolu lu tax mu jaral leen ñu ne xoolal loi bi nu mu doyee waar c'est-à-dire que ni garçon et fille tête découverte xam nga kon ñooñu pantalon bi ngay wax yi bitteelu leen ñoom kon lii rek kon loolu lu mu leen war a gêner comme yow loolu ngay wax kon xale bu jigéen boo xam ne léegi sax pantalon lay sol def kii kon ko quel est le problème mais kon dafa mel ne voile bi ci boppam rek te comme wax naa la ko ne naan seen sœurs yi ñoom seen bopp dañ koy def gisoo seen sœurs yi dañuy def noonu mais tere wuñu leen loolu kon problème bi loolu la léegi bon xale yu jigéen yooyu pour man li am solo mooy que ni imam suñu muuru xale yu jigéen yi du muuru charia muuru moddu la waaw mais dafa matul rek moddu la de mais kan si ñun muuru charia de moo matal charia non c'est que tamit imam kan si ñun moo matal charia xam nga almaratu commencé ci man kulluha awratun non ma ada wajhaha wa kaffayha waaw mais bul loolu moom nga jàng moom nga jàngale waaw mais doo ber benn atte noonu rek parce que man mii mataluma charia bëri na tey loo xam ne maa ngi koy jooy mais kon imam da ngay valider lii xale yu jigéen yi di def non valider moom dama ne la matul wala digu de da la wax ne matul loolu la ñu wax dañoo wax dañoo def bàkkaar dañ leen war a mais encourager yow lii xew ci réew mi man pour man dama jàpp ni bu ngeen toogee fii tamit loolu di ngeen ko waxaale mais sol gi xale yi yow da ngay seen ko sol mini lan la wax léegi waxuma la léegi daa def wax nañ ko ba pare waxuma la daa def bàkkaar waaw daa def bàkkaar condamné naa ko dafa matul mais est-ce que tamit ñii jóg di xeex
muuraay buñ tere waruñu woon wax ci loolu. ah kay ñu ngi ci wax parce que nit ñaa ngi ci wax nit ñaa ngi non wax li mu indee coow li indeewul coow noonu. non mais question bi du loolu non c'est que non question bu nekk ak ni ñu ko war a régler c'est-à-dire que boo bëggee régler question muur bu mat ci charia muuru bu mat ci charia ñu tontu la ci loolu moom oustaz yi wax nañ ko waxat ñëpp wax nañ ko guddi bëccëg ñu ko wax amul benn jigéen tey ci Sénégal jigéenu jullit bu xamul loolu ñëpp léegi nag la preuve sax suñu mbokk jigéen yi li ñu lay wax oustaz nga ñaanal ma de bëgg naa ko loolu waaye xam nga ne gisuma actuellement benn jigéenu jullit Sénégal bu naan islam waxul loolu li ñu lay wax mooy xam nga def su may liggéeyee wala man temps yi di wala sax yéen saa yi seen borom kër sax moo ci dul sawar donc problème boobu lañ am de léegi nag xale yu jigéen ñi di ko def nii tamit da ngay xool tam jeunesse bi day jouer ak tamit ñi nga xam ni si ñoom mais imam jeunesse buy jouer ci diine kay day jouer ndaw day jouer day jouer li nga xam ne yaa ngi ko daan def bi nga nekkee ndaw di naan di tux yenn yi mais boo nekk bu njëkk ba xoolal maanaam nekkoon l'islam ci boppam xanaa xamoo am na l'islam am na xadis yu ko wax d'ailleurs am na jamono ñu nekk loo xam ni am na côté l'islam yuy neex a dund ak yuy jafee dund am na ay jamono yoo xam ni ñun tey li ñuy dund ci l'islam danañ dem ci jamono yoo xam ni ku ci dund tuuti sax am nga liimaan ndax yeneen yëpp day metti lool danañ dem ba nga xam ni desee laa ilaha illallah ak salatu ala nabi ku ci toll sax am nga liimaan waxatuma la nag yeneen yi kon nag léegi ay jamono la xale yu jigéen ñi jamono biñ tolloon nii tey c'est pas facile pour ñoom mais bu njëkk ba man maa ngi fàttaliku bu njëkk ba mais penc mi lu baax ngay gis imam dafa mel da ngay encouragé de réseaux sociaux yi nu mel dafa mel da ngay encouragé mo dama leen di comprendre vestimentaire dama leen di comprendre non dama leen di comprendre bañ leen décourager c'est-à-dire que ni dama leen di wax ni non d'abord ñaari question yi bokkul c'est-à-dire que dama ni Saint-Jean d'Arc xam nga loolu moo doon sujet bi xam nga vraiment sujet bi tey woote woo sujet xijaab lan mooy atteem ci l'islam et cetera loolu soo bëggee après nga woote ko mais ñoom Saint-Jean d'Arc ñoom seen yoon nekkul ci seen yoon nekkul lan mooy muuru bu ci l'islam ñoom posé wuñ question boobu mais imam ñoom li ñu wax rek mooy jigéen bi na dindi soo ma baalee ma gën la leeral li ma bëgg a wax est-ce que du dañu gis ni muuraay bi charia santaane ak comportement bi charia santaane xale yu jigéenu jullit yi ñëw ci école bi defuñu ko kon sañ nañu exiger ñoom it comportement bi ñu bëgg ci biir école bi. ñoom lu ki seen yoon ci charia li mu wax ñoom ay non xam nga tey dañ ne Niger ñoom defuñu ko est-ce que Niger xale yu jigéen yi fay solu du dañuy solu bi mat sëkk ba nga xam boo muuroo kenn du la sañ a wax dindi ko mais yow am na xale bu jigéen booy dajal ci mbedd mi su la neexoon nga ne ko dindil sa muuraay parce que nii nga solo du solu charia. mais du loolu xam nga lu tax ma wax la du loolu je suis catégorique xam nga lu tax du loolu parce que yow bu fekkee loolu mooy sa problème Saint-Jean d'Arc kon da ngay def sa règlement intérieur léegi dañuy exiger xale bu jigéen ni jullit bu fekkee day muuru nañu imaam yi oustaz yi wax ni muuru bi nan la war a mel mu muuroo noonu kon ñoom loolu du seen problème au contraire dañ ko ne sax na dindi li nekk ci bopp bi maanaam na ñëw ak bopp neen kon kay kooku bëggul dimbali fekkoon ñoom dañoo bëggoon rek nañu respecté muuru bi kon kay duñu def contraire bi mooy li ñu def moom dañu ko futti maanaam léegi sax léegi doon sol pantalon bu serré ak yooyu mais au moins doon nañ muur ay karam ñu ne ko léegi bon dindil sax léegi sa karaw kese nga fi jàngisee kooku kay kon vraiment loolu tax ko woon jóg ñaareel ba xale bu jigéen bi nga xam ne sax dafa sol lu serré ba pare def ni kii boppam mu muuru xoolal mu ñëw ne du ma jox loxo xale bu jigéen góor bi du ma taxaw ak moom fii xale yu góor yi am na ci ay saay-saay yoo xam ne bu ñu toogee ci wetu jigéen dañ koy domp et cetera am na ñoo xam dañuy tox xan xale bu jigéen boobu bëgg na lu baax dama koy encourager dëgg la foofu laa bëgg a waxee ak yow dëgg la ko jigéen bu bon du def loolu dëgg la voilà mais léegi xoolal Saint-Jean d'Arc boobu ñu lay wax boo fa demoon léegi nii nga xool xale yu jigéen ñi nga xam ne duñu ay jullit xoolal pause bu ñu jëlee pause ci wetu école bi foofu da nga leen gis ñuy tox dëgg la da nga leen gis ñuy tox ci bu demal nga xool moom dañoo yar kenn léegi lu tax nag kon ñu bëgg a jël décision loolu moo tax man ma gëstu nga ne am na lu lëndëm ci suuf am na lu lëndëm ci suuf d'accord voilà sëñ Mame Cheikh yéen en tant que ay nitu diine mais nag ngeen jël casquette diine bi teg ne en tant que observateur ngeen teg na le nga nekk benn citoyen rek bu bëgg stabilité ci réew mi ban kàddu nga war a joxe. ban kàddu laa war a joxe mooy jàmm dañ koy jàmm pour jàmm waaw jàmm dañ koy wut dañ koy suuxat ndax yontu sens dañoo jàng ne fitna day nelaw yàlla rëbb na ko yee te am na yoo xam ne ay faux débat la ndax daa am lu mën a wax lu am solo léegi loo xam ne da nga ko gis nga gars yi xamuñu woon sax réew mu Sénégal débat muuru wala chrétien baa ngay aay wala église baa nga xam nga li ci wax ji li ci garaaw mooy bu ñu école chrétien aay nañ rek ka nekk ci àll ba yor internet am ca kaw ga ca région yi moom da koy daal di lire ci internet bu ko liiree moom du xamante sax problème nan la dem na waaye day commencé moom am ak haine gum làqal ay mbokk chrétien te fekk mbir mu àggul foofu day daal di am haine ndax dañoo wax ne muuraay donte ki ko defut fi mu toll même jigéen ñi muurut maa dañuy solidarité ndax ñoom gëm nañ lislaam gëm nañ diine mais dañoo jëfut diine dëgg li mu wax nga xam ne ay bàkkaar la ji def waaye teewut ànduñu collège ba la mu def
ñi interdit waaw ñi interdit rawat na góor ñi rawat na xale yi léegi li muy bàyyi ci biir sénégalais yi ci seen biir ñu koy dund mooy dañ naan chrétien kat commencé nañoo xatal musulman yi commencé nañu def nangam bu ko defee loolu mu tàmbalee créer benn mbañeel benn problème bu ndaw boo xam ne kenn xamul fu muy mujjee ci wala yaasu billahi taala donc nag lépp lu nar a créer ak mbañeel lépp lu nar a créer maanaam ak noonoo maanaam jàpp naa ne boo nekkee ku sage da nga koy daw kon moo tax ñoom ñu ngi leen di woo collège bi ñoom ñëpp ñëwoo leen nañ fexe ba jàmm ji nga xam ne ña leen jiitu woon nekk ay labbe wala nekk ñoo xam ñoo yoroon collège ba tabaxoon ko fi nañ fexe tegaati bi bu gën a jëm kaw waaye buñ ko màbb gi mooy lan daal di commencé indi ay loi commencé indi nañ wax waa France ñi leen ko def ne leen réew mu ne daa am ay spécificité dafa am xususiyaatam réew moo gis Sénégal am na ay jagle yu fi nekk yoo xam ne Sénégal moom la yàlla xamee mooy dëgg la donte réewum laïc la waaye nag en réalité suuf nit ñi gëm nañ seen diine te bëgguñu kenn ku touché bëgguñu kenn koo laal tubaab bi boo gisee tubaab bi daan coloniser sax loolu dañu ko xamoon ba bi ñu fiy sos seen tribunal di atte yëpp dañu wut ab xaaj teg ko ci wet ga donte bu leen neexoon du fa am xeex ak Sénégal yi comme ni ñu ko defee jàpp ñenn ñu yóbbu wala ñu rey leen waaye dañu leen bàyyi seen réalité jël tribunal bi teg fa ay xaaj boo xam bu ñëwee bu bëggee atte ci diine ñu atte ko ci diine kon même tubaab bi fi nekkoon si bàyyi woon xel rawat na bi nga xam ne ñoo moom suñu bopp nag am suñu souveraineté moom suñum réew jàpp naa ne état bi waru ko seetaan waaye ñoom même bu leen état bi doon wax sax nangoon ñoom waroon nañoo xool ne lii ñu bëgg a jëmbat mu bëgg a indi ak mbañeel suñu digganteeg musulman yi te xamuñu fu muy àgg ëllëg suñuy doom mbaa ayu du gën a su loi bi jàllee da ngay jàpp ni échec la ci diine wala échec la ci musulman yi non déedéet réew mi moo échec réew mi jëmp moo échec ndax day menacer jàmm ji nga xam ne ëllëg mën na fi am d'accord Imam Kanté situation bi boo doon joxee message ci li école bi def mu indi polémique coow li bëri ci réew mi en tant que intellectuel jàngalekat en tant que imam benn citoyen bu bëgg tamit stabilité ci réewam lan ngay wax li ma gis ne école bi décision bi ñu def moom jëmul ci luy jàmmal réew mi te jaru ko dëgg la maanaam dàq ay quelques élèves daanaka sax toroxal leen parce que xam nga xale premier jour d'ouverture xam nga dafay am benn importance solo ak say morom ñëw ñu ber la mel ne ku am loo taq wala dara jël huissier jagat-jagat ci la génne la mais loolu dafa ñaaw nasaraan yi kenn xamee leen woon yu mel nii ñu souvent évangile Jésus lu mu jàngale lu nooy nepp la kenn mosu koo gis mu def benn ak toroxal nit jigéen buy jaay boppam téye na yére bi mu ne ko soo gëmee yàlla dem sangu set di nga texe ñi nga xam ni ay ulama banu Israël te nekkoon ay jalgatikat daal ne kii ngeen naan nitu yàlla la te muy nangu jigéen buy jaay boppam di téye yére mu ne leen kii moo leen gën yéen parce que kii day wut a mucc te yéen da ngeen a xam ba pare di teg ci seen tànk kon loolu lañ leen xamal mais lii violence symbolique la violence morale la am na benn xale bu jigéen boo xam ne maa ngi koy déglu muy jooy mu ne même ça fait 7 ans may jàngi fii sama kër la sama xarit yëpp fii lañ nekk mais xoolal loolu est-ce que ñoom bàyyi nañ leen xel loolu en plus école la boo xam ne ci cosaanam école jigéen la bañ koy commencé ci France Saint-Jean d'Arc ay jigéen rek ñoo fa doon jàngee xoolal góor sax doon foon jàngee kon ñun ak ñoom ñoo bokk ay valeur au départ ci France jigéen góor sax du dugg ci école yooyu parce que dañu bëggoon yar jigéen ñi defar leen xoolal sœur yi ni ñu nooyee kii nii yow xoolal sœur boo dajal ci mbedd mi nii man su ma toogee ci oto nii sœur ñëw dama koy jox mu toog ndax wekk bi ma koy wekk kon bu ñu yàq loolu te loolu jullit yi yàquñ ko wax dëgg yàlla décision bi moo ko bëgg a yàq il faut dire la vérité léegi nag aussi tam mais secteur éducation dafa sensible kon loo mën a yaatal pour ñëpp jàng rek moo gën di boddi est-ce que lu mel nii état waroon na gaaw réagir waaw à chaud kay ministre bi convoqué leen rapidement mu nekk loo xam voilà moo tax dafa ma am lu ma xaw a jaaxal sa xel loolu xaw a jaaxal waaw parce que ministre ba pare ñi xëy gis fa nga génne sécurité bu mat sëkk boo xam ni waaw ñoo taxaw loolu lu ma jaaxal la Sénégal daal man réew mu may commencé jaaxal la trop daal dafa mel ni maam Cheikh yow da ngay xaw a ragal toujours suñu politiciens yi daal am na lu ñu jar a ragal lañu ñu seen mbir taxawul fenn parce que ministre bi may ma 3 minutes rek ma terminer waaw maanaam ñun état bi des fois dañuy xaw a jaaxal ndax ni ñuy jaaxale bu fekkee ne ñoom dañoo war a saytu kaaraange réew mi sécurité réew mi yemut ci nga ji xëy suba indi ab police ci benn école da nga war a xam cosaan li ko nar a indi te nar a indi yàq réew mi nga gaaw waxtaane ko su ma daal di jeex parce que fi Sénégal yi kenn du xëy suba di attaqué école kon nag loolu bu amee day wane ne kon ñoom xam nañ danger bi ci nekk danger nag bu demee ba nga xam ne jàpp nga ne danger la da ngay teg ay policier kon lay danger bi nga war a rocc suuf daal koy sànni benn yoon jërëjëf dafa am ku ne ci ligne bi waaw salaamaaleykum waaw bismillah rapidement sëñ bi ñu ngi lay nuyu fooy wootee maa ngi wootee Thiaroye. waaw bismillah ayca yaa ngi ci diine ak xew-xew yi.
waaw alhamdulilah. bismillah bismillah. waaw ñu ngi jaar bu baax a baax a baax. waaw kay ñu lay delloo ziar. ñoo ngi rafetlu waxtaan wi macha allah. alhamdulilah alhamdulilah. émission bu am solo la. dëgg la dëgg la. surtout imam mi ngi posé question yi am na solo trop trop. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. waaye gis nga affaire bi. waaw. man sama xalaat rek laay waxee. waaw bismillah sa xalaat soxla nañ ko. mooy julli bi am nañ échec quoi. am nañ échec. am nañ échec bu mag a mag a mag. ndax lan. suñ demee ci réew moo xam ni dañ ni 95%. musulman ñu fee taxawal benn école boo xam ni boo xam ni sax mën nañ fa yóbbu suñuy xale. day nekk ci école jaamur di xuloo di kaas ay lay gat ay yu kenn xamul vraiment da ngay am naqar parce que lii échec mënu koo passé ab école boo xam ni tekkiwul ni bu fa jàngee da ngay tekki par force san bopp loolu mënu nekk xam nga parce que lii tax xale bi avancé loolu ci xale bi lay nekkul ci école bi école bi ci boppam moom xëy na mën naa baax parce que am na ay quelques qualités yu fa nekk mais soo fa yóbboo xale bu xelam tëju it mënu faa jële dara léegi nag boobu école jarul forcé pour xeex wala pour dem fa pour sa doom jàngee fa parce que am na yoo xam ne bëriwul njëriñ ñoo war a bopp suñu taxawaay lañ war a xoolaat ñun ñooy naan sàngara yi ñooy këpp kees yi ñooy njaaloo ñooy yëpp ñoo koy def te ñu ni 95 mais sëñ bi bul coupé imam Kanté nee na d'accord ak yow imam Makhtar Kanté nee na d'accord ak yow mais bul coupé bul coupé waaw rési bu leen ko coupé ne imam Kanté nee na d'accord ak yow de waaw ba mën na bañ d'accord ak man waaw mën na bañ a d'accord ak man ndax man sama xalaat rek laay waxee waaw ñu ngi lay déglu waaw sama xalaat rek laay waxee rafet na kontaan nañ ci tamit dama bëgg toujours yu bëri ñu koy teg ci taabal yi c'est-à-dire ñun dañoo war a xam suñu wàccuwaay ñun ñoo yor tamit def naa mënoo ko weddi de ñu déglu ko ñun ñoo gën ba pare toujours dañuy jëggaane di roy ak di topp yoo xam ne ni daanaka bëriwul njëriñ wallaay dëgg daanaka bëriwul njëriñ te loolu il faut mu leer ñoo am na loo wax ci affaire muuraayu bopp bi xëy na da ngay sol benn jiin bu xat wala dara waaw loolu sax ba tey mën nañ ko comprendre dëgg xale yi da ngay naxanteeg ñoom ndànk dëgg la te yàlla ba mu tere julli dañu laa taqrabu salaata wa antum sukara dëgg la ban avancé ba ca kanam la doo ko wax innamal xamru wal maysir waaw moo tax affaire yi ndànk ngay def ba mu avancé loolu premier pas la waaye nag dafa war a jeex imam Kanté nee na d'accord na foofu ak yow dañoo war a am ambition wu ji mal dara pour avancer dëgg la parce que ginaar am nay donc am nay laaf mais ñàkk ambition ko tere naaw la ilaha ginaar amul ambition moo tax naawul mais picc yi am ambition ak petax yeeg yooyu dem nañ seen yoon mais toog ci kër gi nekk ak Sénégal nekk ak nit ñi moo ko gënal moo tax ci kër gi lay toog nit dafa war a gëm boppam jërëjëf parce que dafa am yoo xam ni buñ la dóoree laa ilaha illallah du ko faj da ngay dóor yow it waaw mais sëñ bi macha allah rabbana waaw coupé wuñ ko damay wax ni coupé wuñ ko de crédit moo jeex mais defe naa ni imam Kanté Boubacar 2 minutes ma tëj waaw lan nga bon rapidement jël 2 minutes kii jël 2 minutes waaw bañ a d'accord ci gisin bi gis nga bu ñu yàpp suñu bopp waaw xam nga gis nga ñun ñooy nangam bàkkaar bu mag la parce que da nga tuumaal toute une communauté mais nag imam li mu wax tamit nekkul lu nëbbu daal loolu dëgg la daal moom j'espère que bokkul ci ñi naan non attends nekkul tamit lu nëbbu daal xam nga tamit imam bul loolu bu ko diisal daal vraiment loolu dëgg la daal tey boo demoon baar boo taxawee bu fa woo Jean bu fa woo Paul wool ñoom Malick ñoom Makhtar ñoom Moustapha ñoom ñoo fay génne loolu tamit nekkul lu nëbbu bu ko jéem a xañ bu ko jéem a bañal dëgg la attends mais boo nee ñun da nga wax jullit yi waaw dëgg la mais attends moom j'espère que bokkul ci ñi naan yow bokkoo ci man bokkuma ci mais voilà kon bu mu wax ñun kon au moins li gën a mandu mooy nga ne am na ñenn ci jullit yi au moins na am sincérité boobu non amul waxin non lu toll nii mënoo ko wax sur les musulmans man je suis d'accord avec lui vraiment ci propos bi mu def man non bul wax loolu bul jël bàkkaar xëñ na non waxin bul bi jël la rek moo bàkkaar diis déedéet bàkkaar jëmmu mais wax bi dafa ñaaw sax lañu wax bi dafa ñaaw sax parce que déjà boo jëlee tey baal ñu jël appel bi sëñ bi bismillah waa sëñ bi bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam noo tudd ak fay woote leen nuyu di leen ziar bismillah ñoo ngi rafet émission bi ay ca yaa ngi ci diine ak xew-xew yi li ngeen di wax am na solo lool ay ca bismillah waaw li ci génn wax léegi li ki génn wax léegi wax ni waaw
allo réew jullit waaw ñuy wax ay jullit yu muuru si benn école boo xamante ni mooy loolu. waaw ñun xam échec nañu. échec nañu. ndax jullit yëpp ñoo si war a jóg. waaw Boubacar defe naa mën nañu arrêté téléphone bi ñu tëj. ay ca bismillah imam looy tàggatoo. non échec nañ ñi koy wax dañu xamul lu xew. waaw dëgg la nag imam neexul dégg waaye dëgg la non mag ñi échoué wuñu. man ñoom laa àndal ci non mag ñi échoué wuñu. waaw mag ñi bu ñu échoué woon même kooku di wax ci boppam. liggéeyu lislam ak mag ñi. moo tax mu sañ a tooñ jullit yi naan ñeen ñooy naan ak yooyu moom tey su naanul tey lislam a tax lislam ma ko yar. dégg nga te kon ça ay oustaz ay imam ñoo jàngale ci daara yi jàngale fiqh jàngale lu araam lu dagan di takk sëy yi kon bu amee ay problème nañ ko dimensionné d'accord yemale fi ñu ko war a yemale ñaareel ba mooy jullit yi ci école publique yi am nañ droit jàngi fa ak école laïque li am nañ droit jàngi fa loolu benn ñàkk fayda amu ci waaw benn ñàkk fayda amu ci kon naan woy ñoom ñoo tooñ seen bopp dañoo ñàkk fayda dañu échoué dem ci école jàmbur lii du école jàmbur école Sénégal la ci suba rek am na journaliste mu ko mu ne woy nañ leen bàyyee seen yëf ñun ñu ñëw suñu yëf man leen Sénégal suñu yëf la règlement intérieur boobu moo jaaduwul ñaareel ba mais tey jullit yi ñu ngi góorgóorlu bu baax xanaa ko bëggul gis tey ji ñaata internat moo am fi mu nekk nii tey parents yu bëri léegi lu ñuy réclamer man démb la ma am koo xam ne Allemagne la ma woowee ne ma doomam la bëgg ma wutal ko fi benn internat pour mu indi ko lu tax nit ñi duñ xool côté boobu aussi jullit itam ñu ngi avancé di góorgóorlu mais tam colonisation daf leen fàttoon ci ay temps gën jox ñi ay foncier Dakar jox leen ay ngandam école ak ay moyens ak ay subventions yoo xam ni jullit yi amaguñ ko woon et cetera kuy analyser da nga koy teg foofu ci yoon léegi nag jullit yi nga xam ni tudd Malick taxul nga nekk jullit ba yow loo def rek ci lu ñaaw ñu ne jullit yee mel ni Malick boobu est-ce que jullit la est-ce que yar nañ ko et cetera pour bañ a jël trop temps loolu laay wax rek mais loolu beneen débat la xam na lan ngay tàggatoo nag ci diine ak xew-xew yi gis naa ni daal am na solo waaw man daal maa ngi lay encouragé nga continuer ko nii macha allah daal waa di ko teg ci yoon c'est-à-dire amul lu ñu nëbb jërëjëf débat la war a doon boo indee ñi ko mat ñu waxtaan thème bu nekk nga indi ñi nga xam ni ñeme nañ dossier bi xam ko teg ko ci yoon man incha allah jàpp naa ni sa émission bi war na bu ci kanamee incha allah mu nekk référence ñëpp di fi sawar ñëw di discuter jërëjëf imam Makhtar Kanté sëriñ bi maam Cheikh Mbacké jërëjëf xanaa li muy jubbante waa ji rek ki woote léegi xam nga dafa am benn xadis bi yenn sens di wax man xaala halakal qawm fa huwa ahlakuhum képp ku ne nit ñi alku nañ dara baaxut neen yàlla di gën a alku alxuraan sax alxuraan bu jëfandikoo day def tabaxit mooy lenn ñi ñenn ci nit ñi wala ëpp ci ni wala nangam loolu lay def noonu waaye bul jël ne ñëpp ñun ñooy def nang ñun ñooy def nang loolu boo ko defee sax ni ko imam waxee léegi da ngay daal di xeeblu sa bopp da ngay daal di sax encouragé ñi nga xam ne bëggoon nañu jug sax waaye dañ naan waaye nañ ko bàyyi fa lépp a yem loolu tax yàlla bëggul kuy encouragé ñaawteef ni ñëpp a yem wala ñëpp a def nangam ndax am na bu naroon jug sax dañu kon de kenn mënu ci dara comme ñoo ñàkk fay dañoo def nangam déedéet nañu xool li nga xam ne ñu baax ñi ngi koy def ñu encouragé leen ci ñi nga xam ne tamit dañoo nekkut ci yoon ñoom la xëccee indiwaat leen ci yoon waaye lu baax moom dafay nekk ba saa di taxaw yàlla moom lu baax li ci réew mi dañ fi nekk ba saa di taxaw te kenn du ci mën dara donc kon ñu ngi leen waxaat rek waaw effectivement te lu baax loolu ni ko imam Kanté wax léegi suñu mag ñi baax ñoo ko fi def tey jii Sénégal li muy wax ni ñun nañ sant yàlla de gis nga man dem naa ci réew yi ñu wër réew africain yi sàngara nañ ko fay naane ak nañ ko fay doxale wala yaasu billahi taala moo tax da ngay nekk ci am na ñoo xam bari dañuy nekk ci réew mi xam naa dañoo génn réew mi waaye ñu ci bari wax loolu dañu leen waroon génn yóbbu leen ci réew yi ñu wër rek maanaam yow xam nga ci dara waaw àggale jël sa micro waaw yi am majorité waaw xam nga fii comme jullit yi majorité lañ waaw ku ci def lenn ñu ne jullit yi nangam mais boo demee ci réew yi nga xam ni nasaraan ñoo fay majorité waaw bépp façon ñaawteef da nga koy gis wallaahi demal tey ji dans les pays de l'Amérique latine waaw ay Colombie ay Brésil lii mar détail faat nit waaw ak mafia ak yamba ak njaalo dara foofu pourtant ñoo ñëpp turu nasaraan la ñu am demal ci pays africains yi nekk pays de l'Afrique centrale nga xool nañu dunde te seen majorité bi ay nasaraan lañ pourtant ñu jullit duñ leen tooñ déedéet moo tax li ñu am des fois dañ ko xeeb moo tax li ñu am nañ ko téye bu baax a baax xool fan yi li xew Afrique Sud wala yaasu billahi taala démb ak barki démb yàlla ci yàlla musal ñoo xam ne ñoo jékki-jékki jug rek daal di dal seen ay mbokk africain donc Sénégal duñ ko def Sénégal réew la moo xam ne niñ am nañ ko téye suñu fukki loxo juróom ñëpp daw nañu wuti Sénégal ndax jàmm ji dal gi l'islam bi fi nekk kon buñ ko xeeb nañ sant yàlla góorgóorlu gën a fonk li ñu yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala cëral mooy diine ji gën a fonkaat sunu mag ñu baax ñi ndax l'exception sénégalaise bu ñu ko dee wax ni ko imam wax ne mag ñi daa am lu ñu fi liggéey loo xam ne tey Sénégal melu na Mali melu Nigeria melu feneen
Libye sax bëgg nañu mel ni Sénégal wallahi des fois nga daje ay naar yoo xam ne wala marocains yi dañuy wax ak yow ne yéen Sénégal vraiment réew mu dal réew mu macha allah l'islam nangam kon am na li ñu am dañu war a xam lan lañ jëm ko tey jëm ko yokk la ci bokkul ñu jëm ko ci génne ci yar ak teggin loolu bu ñu ko defee yàlla mën nañu dimbali ñu am l'islam bu dal réew mu dal dund jàmm ak salaam lii daal laay woo di gën a woowaat état bi Sénégal tamit na taxaw ci lii ñu gis insulté ak xas yi ñu gis wala yaasu billahi taala te barki dem bi ñu fi tuddee Macky Sall tuddi fi état tuddi fi léppam ci réseaux sociaux yi ñu ko doon waxee dañoo dem loqort leen jàpp leen wax dëgg yàlla nañ daal rek la li waaw incha allah kon daal loolu ñu jéggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala mbokki téléspectateurs yi jërë ngeen jëf ñu ngi àndoon 3h40 ba 17h et quelque alhamdulillahi rabbil alamin ñu recevoir oon tey imam Makhtar Kanté imam grande mosquée bu Point 1 ñu bëri xam ko tabaarakallaahu dalal fi tamit Serigne Mame Cheikh Mbacké Awa Balla Khadim Awa Ba bu AIS président AIS ci combat bi ñu nekk ngeen dégg leen ci ñaari sujets yooyu ñu doon waxtaane waaye di wax daal ni li ñuy ñaan rek mooy stabilité ñëw ci réew mi ministre bi taxawaayam mu gaaw taxaw ci waxtu bi mu war a taxawoo nga xam ni dara du yàqu gërëm nag suñ téléspectateurs yi nga xam ni yëpp ñu ngi ñu doon seetaan gërëm téléspectateurs yi nga xam ni woote nañu nuyu bu baax soxna Aminata Touré madame Diop ñaanalaale ñi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre di ñu seetaan yëpp suñu borom yàlla na yàlla may ñu àjjuma dajawaat gërëm Yaya gërëm Boubacar ak Boubacar ba ne ci réseau ba gërëm Gagne Siri gërëmaat ñi nekk ci réseau bi yëpp ñoom Augustin Dominique ak ñi nekk ci réseau ba yëpp ñu ngi ñaan suñu borom àjjuma ak jàmm ñu dajawaat fii 15h30 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh